salaamaaleykum chers téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Jama TV maa ngi leen di nuyuwaat encore une fois bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di j'espère que ne tey seen mercredi neex na naaj bi tàng na mais ça va alhamdulilah ndaxte changement climat bi ñu ngi koy commencé di gis nànk-nànk seddaay baa ngi paree dugg ba tax na damay nuyu ñëpp rek nee naa saa bu heure bi commencé rek saa bu heure bi jotee ñëpp daal di toog jàkkaarloo seen télévision Jama TV ziar naa leen bu baax a baax di leen seen wàccuwaay nee naa ne xam nga man nu ma neex laay ñëwee su ma neexee ñëwee ay basket def tubéy def t-shirt su ma neexee ñëwee grande dame su ma neexee ñëwee mère man daal lu ma neex laa ñëwee lu ma sentir rek laay def ay ci nu mu gën a simple rek gën a rafet mi ngi noonu ba tax na nee naa saa bu ëbbgatee rek ñëpp dañuy daal di bàyyi seen yitte toog jàkkaarloo li nga xamante ne moom mooy seen télévision Jama TV si biir émission bu baax bi nga xamante ne moom mooy Mayna Show nag ñi dañ koo bëggal seen bopp daal di koy jël diwoo ko wala dañuy seetaanee fu nekk ba tax na ñu may nuyu waa extérieur bu baax a baax waa Espagne waa Allemagne waa Belgique nuyu fa bu baax a baax Aïda Diop borom Aidance dem ba Belgique aussi nuyu waat fa ki nga xamante ne moom mooy madame Seck mu baax mi di umpaañu Awa maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam di ko ziyaar di ko jox waa ci waayam nuyu aussi waa France ñoom Tata Ndeye Rama ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax Tata Kiné yaayi Malang Sarr ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ñoom ñëpp nee naa saa bu ëbbgatee rek dañuy toog jàkkaarloo ak ñun di ngi seetaan nuyu naa ñëpp nuyu waa Mauritanie waa Gambie waa Guinée Conakry waa Bissau waa Mali bàyyi ma fenn képp koo xamante ne yaa ngi Côte d'Ivoire aussi nuyu naa la nuyu aussi waa Cameroun waa Niger bàyyi ma fenn nee naa fépp foo xamante ne rek télé ba doxantu na fa ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm nuyu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine ak kilifa aada dañ leen di nuyu baax a baax ñoom itam jox leen seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm ñaan yàlla gën a yokku lépp li nga xamante ne rek nu mu tudd lépp li nga xamante ne jàmm la si réew mi ñu leen di ñaan ñu koy gën a jokku ndaxte jàmm si lépp xaj ñoom kilifa diine ñu leen ziyaar baax a baax muy murid bi di tijaan bi di xaadir di laayeen di nga seen di kunta yi di ceneba yi ñëpp bàyyi ñas ñoom ñëpp jox nañ leen seen loxo suñuy loxo ziyaar leen bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo nekk si jal bi ziyaar leen jox leen seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm gën a guddal fan wi waaye fal yan bi si barke Seydina Muhammad yàlla mën na ko yàlla na ko def ziyaar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa aada muy jaraaf di ndey ji réew imaam yi aussi fàtte ñu leen di aussi saltige yi ñoom ñëpp ñu nekk Mbuur ñu nekk Wakaam Ngor Yoof Bargny Cap Vert daal defe naa ak Mbaaw ëmb na lépp ba tax na dañuy ziyaar ñëpp rek jaam ñëpp jàmm képp koo xamante ne jaraaf nga rek wala nga sa nekk saltige mbaa nga nekk imaam mbaa ak loo mën ci nekk ñaan leen bu baax a baax di la ñaan yàlla gën a guddal saw fan yokku lépp si barki Seydina Muhammad yàlla mën na ko yàlla na ko def di ñaanal aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi nekk si hôpitaux yi ñaanal leen bu baax a baax ñoom tamit yàlla na yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen kanamu njaboot ndax saa su émission bi commencé dañuy toog jàkkaarloo ak man mu ñàkk xorom mi man mu ñàkk solo mi di ma seetaan di ma bëggee ma leen di bëggee bu baax a baax hôpital boo mën si nekk rek ziyaar naa leen bu baax a baax ñoom ñëpp di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla génne leen fa ñu nekk bañ delluwaat seen kanamu njaboot yàlla mën na ko yàlla na ko def te des fois nag day faral ñi nga xamante dañoo feebar mais mënuñoo toog ndaxte jafe-jafe yi nga xamante ne moo nekk si dëkk bi temps
yi dund gi ak yeneen ak leneen macha allah kenn mënu xëy toog sa biir kër même boo feebaree da ngay bëgg a génn utu ji loo am ngir indi ko njaboot gi ba tax na dañuy ñaanal ñoom tamit yaa defal leen jàmm may leen jàmm bañ génnee ñu dellu siwaat si jàmm dara bañ leen dal si mbedd bi yàlla mën na ko yàlla na ko def te leen tax a génn yàlla nañ ko indiwaale suñ borom mën na lu raw loolu ziyaarale bu baax a baax aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si prison yi nee naa ngay góor du jigéen mag di ndaw nuyu nañ la bu baax a baax jox la sa wàccuwaay nee naa tamit ñoom tam dañuy daal di taxaw jàkkaarloog télé bi li ngi seetaan jàpp li nga xamante ne moom mooy seen télévision Jama TV si biir émission Mayna Show di ko béggee ma nit ma leen di béggee bu baax a baax jàppaleen ni maa leen ndaw foofu wax dëgg yàlla di leen ñaanal yàlla yéen itam yàlla génn leen fi ngeen nekk defal leen fa jàmm baax a baax te boo leen fa génnee yàlla boo leen fa delluwaat yàlla mën na lu raw loolu mais itam dañuy ñaan toujours nee nañ saa bu décembre jotee dafa am ñoo xamante ne dañ leen di bàyyi ñu dem mais décembre bi dañoo bëgg président ñu la koy ñaan yàlla na yàlla fil sam xel yàlla na yàlla fil sam xel jékki-jékki rek ubbi yëpp ku ne dellu sa kër xale yi kontaan njaboot gi kontaan jëkkër yi kontaan jabar yi kontaan ndax amaana am na ñoo xamante ne seen jëkkër ñu ngi foofu wala ñii seen soxna ñu ngi foofu ñii seen doom ñii seen àndandoo ku nekk rek nee naa ndogal du wees àdduna nag boo fi nekkee da ngay sóoraale lépp mais ñun ñi nga xamante ne rek ump nañu yàlla buñ fa mas a dugg ñi nga xamante ne ñoo fa nekk suñu borom génne leen ñoom ñëpp du mën a ñàkk di ziyaar aussi bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñaan leen yàlla bu baax a baax yàlla yeesal njéggal ak mën a si ñoom yàlla xal leen àjjana ñu rek noonu def si àdduna bi yàlla mën na ko yàlla na ko def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si tonton Moussa papa Aziz ñoom tonton Mbaye Mbër ak barki dee moo njaay ki nga xamante ne moom mooy papa Ngala Guus génn àdduna ñu koy ñaanal yàlla bu baax a baax ñoom ñëpp yàlla na suuf woyof seen kaw nga dege sa àjjana yu kawe yi yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad ak sama ndijaay ju baax jooju nga xamante ne moo nekkoon docteur Diop ñu gën ko xam si docteur Momar Diop moom fi nga xamante ne moom mooy pharmacie Mame Abdou Thiaw ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax moom ndijaay jooju nga xamante ne jooyu ñu woon dara ndeysaan saa bu décembre ñëwee rek suñu xel day dem si moom dañ koy ñaanal baax a baax yàlla na yàlla yeesal yéeg njéggal ak mën si ñoom yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi noonu nag damay nuyu sama yaay bu baax a baax Diop Gana Tabara nuyu naa la jox la sa wàccuwaay ñaan la yàlla yow tam nga gudd fan gu ànd ak wér nga toog ba fekkee suñuy njariñ ak njariñu seeti yëpp macha allah ndax liggéey nga ko suñu kër baay wax dëgg yàlla suñu papa gërëm na la fu ne suñu papa gërëm na la fu ne macha allah ayta Diaw maa ngi nii en direct yow la ñuy xaar instant bi fan nga toll wax ko ñu ngi lay déglu waxal. non da nga may jox numéro bi may jël si da nga réglé. ndax xam naa boo defee émission bi doo ma tànn. ayca maa la jëlee sama numéro envoyé message rek dinaa la tontu. non lii rek sama vocal. waaw d'accord amul benn problème. xaw ma vocal xaw ma li ma bind lire ko. dinaa ko lire tey rek ngeen di dee. ayca mi ngi noonu moom dañ koy xaar moom tam incha allah dina daal di ñëw fii moom di Diaw Diaw nag ñu gën ko xamee si mooy magu Alboury moo Alboury mbër ñoo bokk ndey ak baay moom Diaw dafay jiitu Alboury rek mais Alboury laay woo léegi incha allah ñu dugal ko ngeen daal di ko déggandoo man nee naa dama am ay xarit yi saf xorom ñu baax la ma yàlla booleel tabarkàlla macha allah laf cat ba tax na damay nuyu bu baax a baax fu ma nekkoon nuyu samay bàjjen nuyu samay tata nuyu ñëpp samay maam nuyu naa ñëpp bàyyi ma kenn jóge fa Ngor waa Yoof ñoom ñëpp ayca comme ni ma leen koy waxee toujours émission bu bees bu neex bi mu ngi nii émission bu neex baa ngi nii yu bees tax a ngi ñëw si table bi nee naa leen man saa bu ma xëyee ubbi ma laaj bi man saa bu ma xëyee damay def lu ma neex dem Daaru Salaam textile suba si macha allah ñoom ñi nga xamante ne lu fi baax si tissu soie di crêpe ñoo ko fiy jaay si biir si mim réew Colobane la ñu nekk marché Gambie foofu la ñu nekk ñoom waa Daaru Salaam textile nee naa la macha allah tabarkalla nee naa saa bu jeexee nga joxaat ma xam nga loolu ñi ko mën yombul Assane Fall borom Global textile moom itam yi lay defax man nee woon na ma démb su ma wàccee ma ñoo jël si ko mais dama xawoon xat tuuti rek moo tax gisuma mais incha allahu rabbi dinaa dem jëli waa ay touché tegaat ko fii man nee naa la ñu baax rek laa am ñoo xamante ne dañoo mën a joxe waaye kenn du ñoom Assane Fall ñoom maam góor Ousseynou ak Assane macha allah nee naa saa mu xëyee rek dama fay daal di dem ñu daal di may teral macha allah joxaale ma ay tissu ma indaale may ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo may seetaan ndax man ñi ma bëgg macha allah dafa bëri tabaarkalla sànq suba tonton Moussa daf may woo ne ma di ma tooñ ne ma léegi comme yow star nga dangaa naqaree jot bàyyi ma jaar si xale ma ne ko mu jamais de la vie tonton Moussa maa ngi lay nuyuwaale bu baax a baaxu passage ndax nee naa la yow aw ma sa fay wax dëgg yàlla na su ma taxawee tey gis nga nit bu la defalee dara bul ko nëbbu
ni bu la defalee dara da nga koy wax ndax nit ñi xam ne mu ngi def lu baax ci diggu dëkk bi tonton Moussa dafa ma fekk ma toog mënuma dara mu jël ma boole ma ci biir émission yàlla def mu may teete di ma teete ba tey suñu borom def ma mën xaw a mën rek ba génn defal sama bopp maa ngi koy ñaanal di ko remercier waale bu baax a baax na bu doon formation damay fay lu bëri tonton Moussa maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la nuyu di la jox sa wàcc waay yow da ngaa ñàkki ñaan macha allah ndaxte nee naa la nu ma mel ci animation yow la nu ma mel ci animation yow la barki yeneen ci bi ay ca mi ngi noonu maam góor ñu ngi koy nuyu baax a baax maam góor man dama koy dugal sax xam naa ne léegi yow mi nekk ci régie bi damaa bëgg nga jëlee ma numéro téléphone boobu nga enregistré ko envoyé ma ko lien YouTube bi parce que ñoom dañuy toog di ko xaar Colobane yëpp dañuy toog di kar Mayna Show wax dëgg yàlla grâce à yéen nee naa leen aw ma seen fay ñuy waa Colobane waa Gueule Tapée Fass waa Médina waa Dakar Plateau Yëmbal Yaraax fu nit nekk rek ziar naa la ay ca numéro téléphone baa nga seen baa écran 78 la 116 82 38 pour ngeen daal di dugg si tey nag dama ànd ak Daaru Salaam Textile pare Daaru Salaam Textile ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa kër Serigne Babacar Sy Malick ñu ngi nii waa kër Serigne Babacar Sy Malick ne dayul ñu ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Daaru Khoudoss cosmétique mu nekk bas ak rakkam yooyu macha allah fa nekk ñoo ma jox yi tey pour ma maye ko gis ngeen lii xam nga yi dafa rafet dinañ ko faram fàcce léegi ngeen daal di dégg li nga xamante ne moom moo fi am xam naa ñi ngay toog naan kii lee waaye léeg-léeg ma ñaanal nee naa su ma amee da ngeen di am mi ngi noonu Daaru Salaam Textile nag ku fa bëgg a dem mi ngi nekk Colobane marché Gambie rue 39 angle 44 seen numéro téléphone nekk 77 353 25 19 wala 77 367 boobu nag nga may envoyé lien bi YouTube 77 367 72 72 367 72 72 kooku nga may envoyé lien bi bu ko defee rek mu daal di baax wala su ma jëlee clip rek daal di leen koy envoyé ça dépend ay te ñu ngi ziyaar ñëpp rek nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi may suivre jooju dama rey ay ca mi ngi noonu képp koo xamante ne yaa ngi suivre rek nee naa la bëggatu si bu baax dama marché Gambie Colobane marché Gambie yow tamit boo bëggee rideau yu baax wala drap yu baax dama seeti yi waa kër Serigne Babacar Sy nga fekk fa Ali Diaw ak ay rakkam mbaa nga bëgg ay maquillage yu baax dama seeti ji waa Daaru Khoudoss cosmétique nekk Wakaam couragement bas nag ak ki nga xamante ne moom mooy Ali ñoo dende damay daal di ñëwaat léegi rek damay jàll régie léegi rek bu baaxee ñu daal di may jox ki nga xamante ne moom mooy Bastung Bastung la may jox na flash yi tàkk ndax dafa xew te dama koo mën a fecc xam nga boo ma ko mënee fekki dama koy wane ayca bu baaxee rek régie nga daal di may jox lool noonu ma la joxoon sànq nga daal di ma koy may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi ñu suivre may ko képp koo xamante ne fan si Bastung nga waaye balaa boobu nag damay nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy sama yaay mais soxna Tine maa ngi ko ziar baax a baax ziar aussi bàjjen grand-mère Mariama ak Mam Khady madame Thiombane maa ngi ko ziar baax a baax ziar ñoom taa ami Ousseynou Assane ak papa Lamine ñoom ñëpp maa ngi leen ziar baax a baax ayca régie bu baaxee nga daal di may jox loolu ma daal di xool dafa mel dama dégg ligne bi di commencé toj da ngeen def nànk bàyyi leen su ma commencé ngeen di ma song dee ma may ma respirer ayca ñu dem bu Bastung baaxee da nga daal ñu koy jox te nga ubbil ma laaj bi te damaa bëgg ubbil ma ko ba si suuf ni tuuti loolu laa bëgg tey damaa bëgg ngeen ubbil ma ko ba si suuf ubbileen ma ko ba si suuf fi mu yam nii neexuma ubbileel ma ko ba si suuf comme keroog ba sa émission ni mu doon gisee nee boobu baax na léegi ma ko bàyyil noonu waaye lii dégg si waay ay ci mi ngi noonu 78 la 116 82 38 ba léegi yéen seen biir émission Mayna Show comme ni ma leen ko waxee nee naa leen du yomb parce que dañ see ànd ak Daaru Salaam Textile nekk Colobane marché Gambie indi fi ay mbiram ñu di ko maye lii nag ku si bëgg am dangay woote numéro baa nga seen bas écran ku sa wërsëg nekk rek incha allah di nga ko jël ñoom waa Daaru Salaam Textile nee naa la kenn du ñëw si nim réew ku bëgg tusi bu baax muy soit leggings soit coton soit crêpe lépp loo bëgg rek dentelle lépp la ñuy jaay kon nag yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen ko doxantu leen ba Colobane marché Gambie ngeen laajte fa Daaru Salaam Textile boo leen ko laajtee di leen fa yóbbu wala jiili baa ma def ko publicité rek garaawul maa ngeen laajte jiili CSB boo leen nee ba si buntu bi rek incha allah di ngeen daal di boo leen oowee si numéro yi leen bëgg a jox boo leen woowee incha allah di ngeen egg sa boutique ba ndax dañuy yëndi rek ñu leen coppet rek dugal
nga loolu kon soriwul ayca ñoom ñuy waa Daaru Salaam textile seen numéro téléphone mi ngi nekk 77 353 25 19 wala 77 367 72 72 ay ka dafa mel ni am na ku nekk si ligne bi premier bi dugg 78 la 116 82 38 ana waa Ngor ak waa Yoff allo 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 dee leen bàyyi télé bi s'il vous plaît boo leen wootee bàyyi leen télé bi ngeen dëgloo ma ak seen téléphone ndax mu neex quand même ay jeunes yi noonu ñoom nga xamante ne ñoom ñooy waa Daaru Salaam textile kenn du ñoom nga fekk fa maam góor fekk fa Ousseynou ak Assane ñu nekk ñu baax ñu am taalibe ñu bëgg nit ñu yaru ñu mën a teral gan 78 la 116 82 38 ma daal di ñuy jàll si ñi nga xamante ne ñoom ñooy Daaru Salaam jóge fa dem si waa kër Sëriñ Babacar jóge fa daal dem si Bas allo. allo. oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si maa ngi lay ziar. yal na yàlla nangu ziar boole ñu yor bi. amiin yaa rabbi noo def. sant yàlla bu baax. yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. alhamdulilah tur bi ak foo ñu woowee. maa ngi leen di woowee Wakaam gi. Wakaam gi si fan. waaw si jumaa ji. si jumaa ji dëgg la maa ngi lay ziar bu baax. yal na yàlla nangu boole ñu yor bi. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax. naka waa jumaa ji foofu ñëpp a ngi si jàmm. ñu ngi nuyoo bu baax a baax. alhamdulilah tur bi nan la. Awa Kase. Awa Kase maa ngi lay ziar bu baax. yal na yàlla nangu boole ñu yor bi. amiin yaa rabbi man Awa Kase dafa ma am Awa Kase bu ma jox bu nekkoon ville de Dakar. waaw moom la de sa maam. te Awa Kase moom la sa maam Awa Kase moo la woo nii de. kay man kay Awa Kase bi am na lu ma jox vraiment. waaw sa maam Awa Kase de lay woo nii dañ laa wax émission bi tey dama laa kar. dëgg la maa la jëkk woo. mu ngi noonu ça va. ça va bien. kontaan naa maa ngi si jàmm. maa la gën a kontaan damaa kontaan buñ ma ne yaay animé émission bi. waaw gis nga maa ngi nii de di def yëfu xale rek. yal na yàlla defal na ci xéwal yu raw sa jot. amiin yaa rabbi amiin. yàlla mën na ko yàlla na ko def. amiin incha allah kese. ana sa maam nu mu def. sama maam si waaw jàmm mi ngi fa mu ngi si jàmm baax alhamdulilah. alhamdulilah alhamdulilah yow moom yow moom man du ma la neenal xam nga lu tax. parce que da nga nekk doomu Wakaam. waaw nekk fële sa ville de Dakar di fa liggéeyee. waaw doomu Wakaam bu fa ñëw nga wan ko yoon bi yëpp amoo si benn xolu iñaan. wallaay man yàgg naa ñëw sa wet yàgg nañ laa tutoyé xam nañ ni nga mel xam nañ aussi ni nga meloon ak ñi nga xamante ne ñoo fay ñëw di jóge fu ne. nga nekk ku accueillante koo xamante ne daf lay leeral la ba mu leer nañ bu ko jaree mu jóg génn bureau ànd ak yow yóbbu la ba fa nga jëm xam nga loolu ku la ko mënal moom kookoo baax. jërëjëf yow xaw ma ko la mu ngi noonu billaay dangaa baax. kenn gënu la yow moom mënuma laa ñàkk bañ a jóg teral il faut ma teral la sa maam day sama mag ju baax. dëgg la dangaa baax man ko sa maam day sama mag ju baax. dëgg la dangaa moom sama grande sœur ñoo doon ànd depuis xale. dëgg la macha allah. dëgg la loolu la. yaa ngi gis li ma yor xam naa dangaa bëgg sañse ndax xam naa la dangaa yàgg bëgg sañse. gis naa ko de. gis nga li ma yor nii 3 mètres la. gis naa ko. dama la koy jox nga ñëw ko tunique bu baax teg sa baat bu ndaw daa nga def ko tunique rek sol ko daal di ko yendoo. merci beaucoup may naa la ko si xol bu sedd guy kase. merci jërëjëf noonu boo amoon koo mën a yónni rek mu daw léegi daal di la koy jël seen incha allah. waaw incha allah dinaa yónni sama benn sët. léegi mu ñëw incha allah amul benn problème incha allah. waaw kontaan naa bu baax a baax kase. jërëjëf bisou bye. yal na yàlla defal la lu raw sa njort. amiin yaa rabbi amiin waay ci télé bi. amiin yaa rabbi. jërëjëf amiin merci beaucoup. jërëjëf merci beaucoup jërëjëf. ayca mu ngi noonu moom dañ koy nuyu bu baax a baax encore une fois di ko jox wàccu waayam ndax nee naa ñun waa Wakaam gis nga balaa ngay xam ne ñoo baax ñu génn dem liggéey benn bërëb nga ñëw fa tey yi nekk keneen wala nga nekk waa Wakaam rek dañ lay defar dañ lay toppatoo moo tax nit amul lu dul sa dëkkandoo parce que kenn xamul ëllëg kan moo lay servir kenn xamul ëllëg kan moo lay dimbali kenn xamul ëllëg kan moo lay amal njariñ moo tax nit foo mënti nekk rek def fa lu baax ñi ñi dee defanteex ñoom lu baax ndax xam nga ne ëllëg gisal di tey jii bu fekkoon tey jii dafa meloon neneen ma nekk télé mu woote du ma ko waxal nit ki ni nga mel rek lañ lay waxal moo tax foo dem rek yow xappil ubbil sa lépp macha allah waral nit ñi sa baax bu mu ëpp moo tax des fois nga baax ne bañ yaakaar da nga dof waaye nag des fois ne day xaw a mu ngi noonu taaw kese ñu ngi koy ziar baax a baax moom tam macha allah ayca mi ngi noonu 78 la 116 82 38 defe naa am na waa Ngor ak waa Yoff dafa mel ni éleg a ñëwoon lii de démb bu fekkee éleg maa dégg u ñëw jël seeni tisi mu ngi nii seeni darab mu ngi nii ab darab la ma bëgg darab a ngi nii ay ke 78 la 116 82 à 38 allo allo oui salaamaaleykum waaleykum salaam. soxna si noo def
maa ngi fi. ça va yaa ngi si jàmm. sant alhamdulilah. tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi woowee Wakaam. Wakaam si fan. Taglu ban côté. ci penc bi. si penc bi maa ngi lay ziar bu baax naka waa penc Taglu ñëpp a ngi si jàmm. waaw ñu ngi sant bu baax. tur bi naka la. allo. allo waaw. tur bi nan la. Mama la. Mama nan. Mama Gueye. Mama Gueye. waaw. sama doomu baay ziar naa la bu baax. loolu yaa wax gis nga lool. waa gis nga sama doomu baay nga. dama lay bëggee bu baax. dëgg la maa ngi lay bëggee bu baax a baax noo dundee émission bi sa biir kër. waaw ñu ngi ah kon baax na comme yéen a ngi koy seetaan chaque jour. waaw waaw tey jii sama bopp noonu laa ko bëggee li ngay wax mu ngi xaw am tuuti kale. waaw ah. ma ne kontaan si yow rek. dëgg la maa gën a kontaan si yéen ndax yéen aw ma seen fay wax dëgg yàlla. waaw yaa ngi dégg. gis nga ñoo far li yëpp si la bokk. li yëpp si la bokk. waaw. ñoo far macha allah kan ngay nuyu foofu Taglu. ah. kan ngay nuyu Taglu. li nuyu ñëpp rek waa Taglu ñëpp maa ngi leen di nuyu. yaa ngi nuyu waa Taglu yëpp. ñëpp maa ngi leen di nuyu. ban côté nga dëkkee si Taglu côté penc bi. déggu ma. côté penc bi nga dëkkee si Taglu. kër sanga bi. kër sanga bi nga dëkk. waaw. dëkk nga fu baax waay. waaw ok. macha allah dëkk nga fu baax yow est-ce que yow duma la may kool ndax xam naa da ngay muuru. non non. muuru wala. ci côté boobu laay mais pacifique gi si côté boobu nga nekk. waaw kon baax na léegi yow xam nga nu ñuy def damay enregistré sa numéro fii. waaw. léegi balaa may jeexal dina am ñoo xamante ne dinaa leen woo mu am lu ma leen jox dégg nga. waaw ok. incha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. merci beaucoup chérie. ayca mu ngi noonu 78 la 116 82 38 mooy li ma wax léegi dafa mel ni démb waa Ngor ak waa Yoff dañoo sàjj daal di woote si émission bi waa Yoff bi gañe bii waa Yoff bi gañe bii Samba Diogal gañe bii maa leen di xaar nag bu dee ñu ngi may dégg mën nañ jël oto léegi ñu daal di ñëw Wakaam si cité assemblée si jumaa ji daal di ñëw jël si seen i cadeau loolu nag ki ka fa joxe moom mooy Bas astafurlah waa kër Serigne Babacar Sy ñoo ko fi joxe muy Ali Diaw ak ay frère am ñu ngi fële sa croisement Wakaam taxaloo nag ak Bas maa ngi ñëw léegi si Bas moom Ali ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàcc waayam nee naa yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg lu baax muy rideau di cowette di ay moquette di pose pied di ay drap yu rafet daw leen croisement Wakaam fekki fa Ali Diaw ngeen fekk ko fa rek mu daal di leen defal lu baax macha allah moom nee naa la prix boo yóbbu rek da ngay daal di am drap prix boo yóbbu am rideau prix boo yóbbu aussi daal di am moquette mbaa pose pied moom nag mën ngeen ko seeti ji foofu si croisement Wakaam numéro téléphone am mi ngi nekk 77 439 83 15 wala 77 078 12 57 wala 77 76 903 42 16 wala nga woo Mansour Dieng 77 089 65 73 kooku mooy Ali Diaw nee naa la gis nga maye dafa sax si xol wax dëgg yàlla xam nga tey Daaru Salaam textile lu mu def Ali Diaw lu mu def Bas tam lu mu def Nafika lu mu def Nafika borom Jamal accessoire mu ngi nekk marché Wakaam moom tam macha allah nee naa la boo bëggee ay takkaay yu baax baa nga bëgg lu dul furi lu dul ràpp da nga koy daal di woo lii nag dama koy loterie si 31 décembre incha allah si feeti laa koy loterie xool ki nga xamante ne moom laa ko jox rek ma daal di ko koy may incha allah rabbi dinañ xool numéro yi gën a woote nga daal di loterie boobu numéro bi gën a woote laay génnee daal di ko jox plaqué or bi mu takk ko daal di siy def sañse ba bu dof loo rek bu xefee rek ma teg ko si tuuti mu soo ko boole kaax moom loolu mooy wax ju jeex ay ca ma daal di jàll si nga xamante ne moom mooy Bas Bas nag mi ngi nekk moom tamit croisement Wakaam féete ak Ali Diaw moom itam macha allah mu yàgg fi lool nekkoon tali américain léegi dafa déménagé daal di dem fële sa croisement Wakaam côté station Total bi fa nekk ñoo dende nee naa demal ci Bas xeetu poudre yu baax xeetu crayon yu baax xeetu rosa yu baax xeetu parfum xeetu jiw loo bëgg si lu baax yow mi di jigéen di ko utiliser dama foofu seeti ji Bas moom mi ngi foofu si croisement Wakaam côté station bi mu nuy waaye sama xarit bi nga xamante ne moo taal moto bi léegi daal dina indi ziar naa ko bu baax a baax moom tamit Bas nag mu ngi foofu boo demee si Lam parfumerie
ñoo jàkkaarloo Daaru Xudoos cosmétique day jaay lépp macha allah greffage sax bàyyi ko boo bëggee greffage sax mën na la ko jaay numéro téléphone am mu ngi nekk 77 454 24 01 wala 77 282 89 16 wala nga woote 77 642 23 01 loolu mooy numéro Bas ku ko soxla rek mën nga ko woo si numéro yooyu daal di koy jot mu defal la lu neex macha allah ndax nee naa la moom lu baax rek lay jaay nee naa ñu baax rek a mën a féete xoola da ngay jógee Daaru Salaam textile wàcc couragement wakaam fekk fa waa ko Serigne Babacar Sy muy Ali Diaw nga dox 2 mètres fekk fa Bas borom yu baax yi nga xamante ne moo fi mayee itam lii yéen a ngi koy seen nii naka lañ koy jëndee sax man xam nga man ab seer laa xaw ma yii mu ngoog gis nga lii ala fond de kii la base la ak finition su ma juumu defe naa loolu la ma wax de xam nga man xaw ma yii booy maquillage lii ngay jiital boo paree lii nga ci teg mooy téye maquillage bi sa kanam ba maquillage bi du faare bu fekkee yéen ñi di woote bëgg ngeen si woote leen ñu daal di leen siy jox incha allah lii nag gis ne ko poudre bu baax la ànd ak fond de teint am ak base am mu ngi nii moom itam boo ko bëggee rek da ngay daal di woote ñu daal di la siy jox Bas merci beaucoup encore une fois ndax maax yow yàgg nañ du tey depuis oo la woon ba léegi bii tamit pour cheveux la cheveux naturel xale jigéen yi di utiliser cheveux naturel boo leen ko jëlee yéen itam di ngeen daal di day daal di defaraat seen cheveux ba mu baax cheveux bi du njàmpe du yàqu tant que yaa ngi siy def lii rek dafay nice ay ca lii ne ku ko bëgg da ngay dem couragement wakaam seeti Bas macha allah mu daal di la koy defal nu mu gën a baaxee ndax nee naa la ñoom ay baax rek lañ yor numéro bi téléphone bi nekk 77 283 89 16 wala 77 642 23 01 wala 77 454 24 01 ay ca bu dee am na ku nekk si ligne bi 78 la 116 82 38 tey dama sentir naturel dama sentir aisément te dama solo rek comme kuy génn suñu ko di dem fenn noonu laa solo tey parce que lii laa sentir chaque jour rek ak nu may ñëwee xam nga man damaa bari feem ay te suñu mbokk internet yéen itam bëgg naa si maye parce que tam boobu ba léegi damay may ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fi woote waaye internet yi si lañ bokk yéen itam damaa bëgg ngeen daal di réagir damaa bëgg ngeen réagir leen Bel Thiam maa ngi lay nuyu bu baax a baax sama ami de classe boobu nga xamante ne depuis école rek la ñuy ànd macha allah boobu ba léegi nag dara yàquwu si ndax ñoom dañoo nekk ñu baax may nuyu waale au passage bu baax a baax ki ne màkka sama xaritu xol ki nga xamante ne depuis xale ba léegi ñooy ànd ayca mu ngi noonu 78 la 116 82 38 yow mi naan dama bëgg woote wooteel parce que téléphone bi dara amu si am na ko woote rek macha allah may naa kontaan trop si émission bi ñu ngi kontaan yow tam bu baax a baax ndax des fois damay jot ay message sama téléphone sa kanam incha allah merci beaucoup kii suma juumu ala faali la maa ngi ko ziar baax a baax faali bu ndaw di ko ziar di ko jox waa ci waaye madame Ndiaye nuyu naa la bu baax a baax ayca rëcc bu baaxee nga daal di ma jox nag kooku nga xamante ne waaye ndaw Samba fu ma bëgg a dem nii fu ma bëgg a dem fan laa bëgg dem 78 la 116 82 38 nee naa leen man appel yi buy dugg dama koy yëg damay yëg appel yi buy dugg 78 116 82 38 kooku ku mu doon allo ayca kooku dem na dañuy daal di jàll léegi dem jële ji Wally Seck ak Viviane ñu ànd nag way lu neex macha allah nee naa xale yi dañ koo bëgg jiwoo ko safoo ko faale ko ndax lu leen neex lañ siy def dañ si TikTok di si Snap di ko dugal si Instagram yi di ko dugal fu ne kon nag dañuy daal daw léegi rek jële ji ki nga xamante ne moom mooy Faramareen bi ànd Seck yaayam jooju di Viviane Sidit ñu ngi koy ziaraay bu baax a baax moom tam Faramareen bi nee naa lu mu def lu baax lu faale ayca mu ngi noonu may naa la ko ngeen daal di yeggaayu seeni bii di kër ayca bu baax noonu kooku nekkoon Viviane ànd Seck Wally Seck ñu way Reguine Tess macha allah moom itam nee naa la son bi tamit cartonné na bu baax a baax ki nga xamante ne moom moo ko def ànd ceeg ki nga xamante ne moom mooy Faramareen bi moom ñëpp ko bëgg Faramareen ñëpp ko bëgg macha allah ndax ñëpp ko safoo moom dafa neex a bëgg ndax ni mu nekkee si diggu dëkk bi moo tax boo dëkkee si dëkk bi boole ko defar dëkk bi daf see bokk ndax looloo tax say point di yokku ayca mi ngi noonu 78 la 116 82 38 bëgguma téléphone bi noppaleku bëgguma tam di wax ju bari dama bëgg téléphone bi di xar comme dab comme dab
78 116 82 38 Bas merci beaucoup yow mi nga xamante ne yaa fi maye lii li nga xamante ne tamit ku fi woote rek am ci sa wàll mu ngi noonu moom Bas nekk fële sa croisement Wakaam nee naa la greffage daf koy jaay cheveux naturel bi daf koy jaay greffage dafa am cheveux naturel am du benn waaw maa ko wax diw daf koy jaay parfum daf koy jaay crayon bu baax daf koy jaay poudre fond de teint lépp fa am xef sili da koy jaay lépp lay jaay parce que daal maanaam si kaw gàttal baa fa demee rek laa bëgg dax ka fa fekk noonu lañ koy waxee ay ca waa Ngor ak waa Yoff nuyu naa leen mais man mooy li ma waxoon barki démb nee naa leen man ku ma may jël si woo ko su ma la ne ëllëg sa nga ñëw jël si woo ko boo ko jël si woo dama koy may ñeneen man noonu laay doxee parce que bëgguma tam téefi yi muy encombré sama table ñu yaakaar ne dañ koy may te fekk am nañu ko gañe bëgguma loolu 78 la 116 82 38 bu dee yéen a may dégg daw leen daal di ñëw jël si li nga xamante ne moom ngeen fi gañe bii moom day dem bii day dem drap bii day dem ba léegi rek waa ko Serigne Babacar Sy tissu yi tamit day dem bii maye naa ko bii dafa am boroom ay ca yëpp ay dem Darou Salam textile bii day dem ay ca mi ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy ñaar yi tamit day dem am na ay borom ba pare seeni borom laay xaar ñu ñëw rek juste ma daal di leen koy jox 78 la en attendant ma jël keneen 78 la 116 82 38 waa kër Serigne Babacar Sy ñu ngi nekk fële sa croisement Wakaam dañuy jaay ay rideau ay drap lépp loo bëgg rek boo fa demee ay mbàjj seddaat mi ngi ñëw dañ koy soxla dañuy soxla yooyu il faut ngeen dem jàdd fa daal di fay jënd yi nga xamante ne moom mooy yu baax yi muy jaay moom Ali Diaw jaween boobu nga xamante ne dafa bëgg ceeb moom bu lekkul du wax toujours ma wax leen ko nee naa leen jaween li ñu mel si lekk dafa ëpp jaween li ñu mel si lekk ak seekeen li ñu mel si lekk dafa ëpp vraiment Colobane maa ngi fay nuyu ñëpp maa ngi nuyu aussi Samba xaw ma Samba xaw ma waaw moo ma indi sànq maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu ñoom Mbay ñoom ñëpp ziar naa leen ñi nga xamante ne ñu si côté bi yor fa boutique yëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax ziar aussi ñi di jaay téléphone yi ñi di jaay si PC yi ziar fa aussi tonton Ndiaga maa ngi koy ziar bu baax a baax ay ki may xaar nag xam naa bu ñëwee fii wàcc ndax kooku mag la si Albouri moom Albouri bokk ndeyax baay Diaw moom laay xaar en attendant balaa may jeexal tey di ngeen ko fi gis mais balaa loolu dama waxoon Albouri ne ko su ma duggee émission incha allah dinaa ko dugal balaa ñuy jël session bi nga xamante ne moom laay paree teg si lii parce que des fois daf siy baax daf siy baax des fois il faut que ngay jékki-jékki ngay animer mais en même temps da nga siy dugalaale loo xamante ne dina jariñ tuuti nit ñi parce que mën nañu dëkk si animation kese di foo di kaf di ree kese daal di fàtte li nga xamante ne moom moo yor àdduna bi parce que ku nekk ak say problème waaye daal boo leen bëggee dégg dëkk kaar yaa ngi toj bus yee ngi toj de muy bus yi di tataaye lépp parce que des fois ndeysaan nee da ngay gis koo xamante ne day sol saagam day jël saagam solu ba rafet dugg si oto ànd ndox yow si oto bi nga yaakaar ne day liggéeyi fekk looloy liggéeyam day si oto bi dóor wàcc demaat beneen oto dóoraat wàcc waat demaat beneen oto moo tax si chaque jour rek yéen bu leen xeeb liggéey ak lu mu mënti nekk bu leen ko xeeb xam nga tey boo xëyee dem daani sa doole booy dem di raxas oto sax demal nga raxas si oto booy dem di fompi daal la parce que am na ñoo xamante ne tey sama genre bu leen xëyoon jox leen brosse joxaale leen aussi brosse ak kii ni ñuy raxasee daal lay jox leen bouteille ne leen dem leen ngeen raxasi daal duñ ko mas a def parce que rëy nañ koo def te xamuñu ne àdduna bi boo jógul ci uti gi doo am dara kon nag il faut ñuy góorgóorlu bàyyi xeeb liggéey nu mu mën ci toll nañ ko liggéey daal yépp baax sauf agressé sàcc ak lan sax ak jaay sa bopp loolu moom wax dëgg yàlla liggéey yëpp baax na saf yooyu xëy li ma nee baru maçon wal peintural yëkkatil ay suuf këppal mbalit dafa la neex lépp liggéey la l'essentiel que mooy da ngay am loo xamante ne da nga ko dugal sa biir poche ay que 78 la 116 82 38 ma jël ki nekk si ligne bi le temps que may xaar ki may xaar daal di yegg si Aïcha allo allo oui ça va soxna si bonsoir Binta baat bi moom yow rek yaa ko fi am si mim réew aujourd'hui on a appelé aujourd'hui on a appelé comme tu nous as dit d'appeler on a appelé aujourd'hui c'est qui ça je suis à Wakam. Tu es à Wakam. Tu t'appelles comment? Oui. Comment tu t'appelles?
Fatoumata. Fatoumata. Fatoumata comment? Fatoumata Ba. Fatoumata Ba. Oui. man dinaa dee parce que yaa man damay xaru man maa damay xaru. Oui. da ngay wax olof wala dama la wax. da ngay wax olof. Ok. waaw exprime en wolof. Ok. voilà noo tudd. doo ko defati. Fatoumata. Fatoumata nan. Ba. Fatoumata Ba foo dëkk. Ah oui. foo dëkk laa la wax. Ah français, parle en français. déedéet day nga déedéet. toi yow war woon sa woote yow xam nga ne di nga am. waaw. Je vais venir là-bas. tu vas venir où? À la télé. Bon, pour toi, tu ouvres la porte seulement tu rentres. Ah, merci beaucoup. À tout à l'heure. man dinaa dee kenn xamul lii la waaw baax na incha allah. ay que 78 116 82 38 nee naa képp koo xamante ne kii kan la képp koo xamante ne bëgg nga participer rek duggeel foofu boo duggee rek incha allah li nga daal di am si yu baax yi moom woote na nee na moom dama li ma si metti mooy dégg olof moom olof laay waxee moom mu ne moom du léegi olof comme moom du am ay ca mi ngi noonu kii kan la waa yow bu dee yaa ngi fi rek bu dee yaa ngi fi ay ca kooka la kuy fëgg 78 116 82 38 maam Ngor. Allo. xaw ma foo nekk waaye war ngaa dugg de maam Ngor duggal borom Colobane allo allo allo. ay ca kooku dem na boo leen duggee ngir yàlla ay waay comment je le répète combien de fois est-ce que dama oo maam Ngor mu làkk ngi tuuti français parce que tamit xam nga tam des fois. il faut ñuy am kuy làkk français te moom dafa dégg français boo bëgg dee moom maam Ngor mi ngeen di gis noonu mu ngi Colobane marché Gambie nee naa la lépp lu fiy tusi tusuwaa bi fii ñu koy maye lépp lu fiy tusi fii ñu koy maye rek jàppane fa la jógee Colobane marché Gambie ak ki nga xamante ne moom mooy maam Ngor ànd seeg Ousseynou ak Assane macha allah surtout dama koy wax nee naa la ñooñu ay borom baax lañ kenn gënu leen si mim réew ñoom lu ñu deful baaxul saa bu may ñëw rek ñu daal di gàddu même bu lu mu tuut tuut dinañu jox loo xamante ne dinaa ko yóbbaale pour su ma ñëwee daal di koy maye rien que rek pour gën maa may doole waaye maa ngi nuyu baax a baax Papa Talla Diagne Papa Talla Diagne maa ngi koy nuyu moom mu ngi fële si côté si Colobane côté ñoom maam Ngor fa la nekk le temps que ma jël kii ala noo may naa bul ñu rey waaye ay te mi ngi noonu man dama leen a bëgg rey man bëgg ma leen a rey tamit Al Amin Massar maa ngi lay ziar ay te 78 116 82 38 maaleykum salaam. soxna si maa ngi ziar. maa ngi delloo ziar baax a baax soxna si noo def. maa ngi si soxna Fatou. mbaa yaa ngi si jàmm mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah tur bi ak foo ñu woowee. maa ngi woowee Taglu. Taglu ngay wootee ban côté. Sanbe. Sanbe maa ngi lay ziar baax a baax. maa ngi doon ziar. naka waa Sanbe ñu ngi si jàmm. ñëpp a ngi si jàmm. alhamdulilah noo dundee émission bi sa biir kër. ñu ngi koy kontaan bu baax di ko déggee. kontaan ngeen daal. waaw léegi doo leen jàppati fenn furul Jama TV Mayna Show. ma ne léegi doo leen jàppati fenn furul foofu. waaw. dafa leer. jeex na tag. noo tudd fàttali ma tur bi. Khady Gueye. Khady Gueye. waaw. Khady Gueye daa mel ni yaa woote woon léegi de. waaw Khady Gueye woote woon léegi kay. parce que damay jël fii numéro yi man su ma paree rek incha allah dinaa xool numéro bu am chance rek dinaa ko woo incha allah balaa may terminer émission bi. d'accord bu neexee yàlla maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. d'accord. ayca merci beaucoup. ayca mi ngi noonu 78 la 116 82 38 ayca dugg si leen nee naa émission bi yéen a ko moom lu ma fi teg rek yéenay borom ndaxte yéen a tax may jóg di xëy di dem Colobane di xëy di dem croisement di xëy di dem marché di xëy di dem feneen ak feneen xam nga man moom damay jéem rek nag damay jéem rek jéem leen a satisfaire jéem leen a defal li nga xamante ne moom ngeen bëgg moo tax saa mu xëyee rek jël sama tànk bi ni ko maam Góor waxee nee na maam Góor nee na émission bu bees bi am ci télé bi mu ngi tudd Pieds dans la rue maam Góor dafay rey nee na moom daal émission Pieds dans la rue la tudd maam Góor bu dee mu may dégg maam bu dee yaa ngi may dégg participer duggal participer duggal nga participer Assane Ousseynou
ba léegi may dégg waxal leen maam góor nekk mu dugg participer ndax man lii mënuma koo muñ waa lii mën na ma rey xabaay nee na démb li may sàcc wax leen ko waaye damay ragal su ma ko waxee yàlla bi ma fekk maam góor moo ko wax nag maam góor moo ko wax mi ngi ko la baan marché Gambie boo leen bëggee xam ki ko wax foofu ngeen di dem nee na ma démb bi Adji Sarr ñëwee moo ko fekkee bi Adji Sarr ñëwee fële sa tribunal ba ñu war a dagge ñoom ñi moo Sonko dafa gis Adji Sarr nu mu jóg nga ma sol yéreem rek nee na ñu dem ba foofu sa saal ba comme Sonko di ko kobos di ko jox téléphone bi nekkaa defa ma si numéro bi xam nga loolu tamit kenn du ko def nee daal dañ leen maye benn yoon est-ce que muy laaj est-ce que moom Sonko bëgg na loolu damaa day damaa kenn xamul nag li lan la te que de lii ku ko dara wax sama way sa yi mu ngi noonu dama nekkoon fa am solo muy ko liggéey ni ñu koy waxee na ngi liggéey jaru xeeb dama xëy bala ji menace yow xaalis bi ngay am na la lew nekk xaalis boo xamante ne yaa ko liggéey loolu boo ko amee rek foo tëdd da ngay nelaw mais dem jël fu jàmbur ci waawan maa fa dem ànd ak wëli loolu moom sama bët moo ma ko may ak samay nopp dama ko fekkee nii du lu may waxantu ci waawan lañ dem ma ànd ak wëli mu yor iPhone 13 la yor si bi ñu defee wasifa ba pare di génn di dem ñibbiwaat si dal bi dafa doon dox nii si ful bi mu jeex ñëpp di ñëwandoo rek ñu jékki-jékki di bif téléphone bi si biir nit ñi kenn xamul ku ko jël léegi téléphone boobu bu ko jëlee moom nu mu koy doyee lu dem jaay ji ko dem dépier si ko jaay pièces yi léegi xaalis boobu la jël dem lekk ko mbaa mu jox ko seen waa kër ñu lekk ko atte bi moom moo seen waa kër seen yoon nekku si sax mais xam nga dafa am loo xamante ne balaa nga koy jox sa njaboot ñu koy lekk na nekk lu la lew na nekk loo xamante ne nii nekk na loo xam ne yaa ko liggéeyee sa bopp nekk na loo xam ne yaa jóg dem wuti ji ko mais dem jëli fu jàmbur mbaa nga dem na ma yàlla jéggal dem joxe sa bopp jël la xaalis nga dem di ko bégalee ñi nga xamante ne ñoom nga dëkkal wala nga jël ko di ko jox keneen mu di ko lekk loolu moom suñu borom wax dëgg yàlla daf koo tere kon nag képp ku xëy boo yoree saak sax di jaay su buraake mbaa nga jaay gerte caaf loo jaay day jar yéen daal jël leen l'essentiel boo leen xëyee yor leen seen saak génn dem uti gi loo leen am boo leen ñëwee koo leen si mën a may ngeen may ko si mais daal dàq naa li nga xamante ne moom mooy xëy yor sa saak dem di sàcc téléphone jàmbur maa nga rëccu kalpe jàmbur maa ngay jël xaalisu jàmbur kenn du ko def tas yaakaar yam romb na loolu waaye ay ki 78 la 116 82 38 allo allo allo. oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si noo def. maa ngi sant bu baax maa ngi seet. yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi ci jàmm baax. nuyu naa la tur bi ak foo ñuy woowee. Ngoone laa tudd maa ngi wootee Dakar. Ngoone Dakar Ngoone ziar naa la. ñoo ngi delloo ziar sa tur bi neex na Dakar ban côté. ñaari tali. ñaari tali. waaw Ngoone maa ngi lay ziar di ziar waa ñaari tali mbaa yéen si jàmm. ñoo ngi delloo ziar bu baax ñu ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah yaa ngi toog si jàkkaarloo émission bi di seetaan. waaw ñu ngi nii di enjoy. dëgg la mbaa émission bi neex na leen. waaw neex nañu torop. noo leen koy tuddee seen biir kër mbaa di ngeen fecc comme man ni may def. waaw bu baax sax. déedéet kay xanaa li ñuy fecc kon ni ma koy defee. waaw ni nga koy defee. est-ce que duma jàngee ci yow sax. yii man boo jàngee si man doo fecc de feccantu ngay. non ci yow laay jàng. barke yi di ma xaw ma dara mënuma fecc man mii. bàyyi des fois may sàcc li ngeen ñu def rek di teg. waaw kon baax na. parce que man damay dem wala ji pas de danse ñëw indi ko su ma ñëwee nag rey leen si une semaine après bu subaa ma jàngi waat. kon baa ñu topp sa ginnaaw rek. waaw yooyu waaye ma topp seen ginnaaw man maay topp seen ginnaaw. ziar naa la baax a baax. day delloo ziar. alhamdulilah naka waa ñaari tali mbaa ñëpp a ngi si jàmm. ñu ngi ci jàmm bu baax. alhamdulilah wax dëgg yàlla. waaw di la bëggee rek. maa ngi lay bëggee bu baax a baax kontaan naa bu baax si woote bi. ok merci beaucoup. merci beaucoup. jërëjëf merci jërëjëf waay. Aïcha kooku tudd Ngoone balaa may jeexal sax est-ce que man duma oo Ngoone sax am lu ma ko may balaa may jeexal ndax man bëgg naa ñu may woowee fu sori ñuy xëcc parce que des fois nga am ñoo xamante ne ay waay barki nit bi ka xamul lii la ku doon laajte faali ngoye gi xaw ma ne lan la def ba ñëw fii mais nee woon naa leen réer moom du ko def xaw ma kuy réer waaju réer bu doon alburee réer moom ma ne albi exil kaay bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan gaaw ay co mu ngi noonu xam nga dama fay am gan nee naa leen ay 78 la 116 82 38 jox ma kooku ma xool kan la allo
allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam soxna si noo def. maa fi nga def. ça va bien taa Bintu. man ma xalaat. ça va maa la doon mbaa yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi ci jàmm fan yii damaa amoon ay bagages yu ñëwoon nag ma ko doon def ñuy jaay moo tax semaine bi déggoo ma. waaye dëgg la kay man kay su ma. tey wooteel naa sax mais dafa fekk xam naa mu saturé. dëgg la dafa sant. mais yaa ngi ci jàmm bu baax. maa ngi sant bu baax alhamdulilah. naka liggéey bi naka liggéey bi. ñu ngi si kawam yaa ngi góorgóorlu bu baax a baax. waaw maa ngi góorgóorlu bu baax alhamdulilah. waaw maa ngi ñaanal bu baax télé bi. amiin yaa rabbi. waaw kon yokk lu yëpp ko. amiin yaa rabbi. ba am sa. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. yàlla mën na ko yàlla na ko defee jàmm ak salaam. amiin yaa rabbi instant damaa tiit. waaw yaa ngi fi nekk sama côté nii. ah. ki nekk sama côté nii yaa ngi koy séen. maa ngi koy gis mu sol lu jaune. kii damay ragal mu yëkkati ma sànni ma nuyu ko ni may dawee xanaa gisoo ni may dawee nga ni muy def si kaw plateau bi. sëñ bi maa ngi lay nuyu. nuyu ko. bilaay maa lay siyaare maman. waaw te yaa ngi ci jàmm bu baax. jàmm bu baax a baax. waaw tey sa rafet na macha allah. ah merci beaucoup. sa yëf la nekk ci jàmm bu baax nekk ci jàmm bu baax a baax. walaay ndeysaan. nekk ci jàmm bu baax. kontaan nañ bu baax. amiin merci ma fille nekk ci jàmm. yaay Bintu jërëjëf waay. merci beaucoup merci beaucoup. Aïcha mu ngi noonu moom yaay Bintu dañ koy nuyu baax. gaaw ñoo joxoon ma kii micro xam nga man dama ko invité pare waaye dama commencé tiit tey réew mi dina wàcc kii nag nee naa leen sànq ba léegi maa ngi leen koy wax nee naa leen mag la si Alboury mbër ñoom ñaara bokk neex baay gis ngeen ko ni ngeen ko gisee nii man dama xaw a ragal dama bëggoon avancer tuuti sax jox ko micro bi bàyyi kaas télé bi ndax man moom kii antanu ma ko 78 la 182 38 ma jël kooku le temps que ñu préparé micro ma bàyyi ko mu nuyoo téléspectateurs yi allo kooku dem na ayca micro bu ñëwee wala bu fekkee mën na ramasser nii rek mu daal di baax na ayca Diaw dama lay bàyyi nga nuyoog la ñu lay seetaan. waaw mais ajaratu may bu baax maa lay siyaare di la jox sa wàccuwaay. maa lay nuyu bu baax a baax. ay ndeysaan yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax yow nag. borom Jama TV. man maa ngi ca la ma nekkoon. yaa ngi ci li nga nekkoon est-ce que xam nga est-ce que waa Jama TV amuñu problème tamit. boo bëggee dégg nag. am nañ problème. am nañ problème barke ci bi. am nañ problème bu toll ni Màggalu Tuuba. waa dégg nga lii. waaye li ngay sangoo ban tey lan la ban meew la ci meew yi. est-ce que du kii damay da nga def publicité bi. da nga def publicité bi maa ngi si jàmm. maa ngi ci jàmm bu lan ngay wax waa Jama TV. waaw mais mbégte la ñu am vraiment. waaw dëgg la. am contentement avant tout. ndax yow koo woo mu ñëw. dëgg la. day ndeysaan moo woowee damaa mel ni. yàlla def jàmm daal. amiin yaa rabbi di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. dëgg la di am mbégte am contentement bu baax a baax. fii ci biir Jama TV. dëgg la wax na fii rek sama kër la. waaw sa kër la. te gileem ku ko yónni gànnaar doo ko ñibbi loo. dëgg la waaw moo tax ma def dénagement def déplacement. dëgg la loolu am na fi fekk si la. ñu waxtaanee ko. dëgg la la ma ca nam rek tey. mooy nañu toog teg tubaarkal la. waaw tekki ko teg. dëgg la faram fàcc ko teg. dëgg loolu dëgg loolu. mi ngi noonu kooku mooy Diaw Alboury dama la bëgg a wax nag nee na léegi dama laa jël sànni naa la léegi Diaw laa jël. xanaa kon xanaa lee neex. walaay ndeysaan barke yéen ci bi mu ngi noonu ay ca ki nga xamante ne moom laa doon xaar muy Diaw nag saa buñ commencé émission parce que léegi damay lay faral di invité par la force dama lay doo di la invité. waaw mais loolu yow du mën a ñàkk. waaw ndax sotti ci la ak def ci. waaw dëgg la. yaakaar naa ne. télé bi daal sa télé la. télé bi lëmb réew mi. waaw yaa ko moom dañuy fay tubaarkal. dañuy fay. yaa ko mën ay mu ngi noonu 78 la 116 82 38 nee naa leen boo leen bëggee dégg Alboury da ngeen déglu ko kii moom moo raw Alboury wax dëgg yàlla ay ca mu ngi noonu damay daal di jël ki nekk si ligne bi bàyyi la nga nuyoo moom. ay ca dugalal ma ko ay ca. soxna si ñu ngi lay nuyu sëñ bi wala soxna si. allo. ñu ngi lay siyaare. maa ngi lay delloo siyaar. allo. waaw allo oui. waaw man kii wax man kan la kii kan la. Alaaji Diaw Fara mu dëkk Mbaxaat Mbaye. waaw Diaw Fara man. ana ñi nga xam ne Diaw Fara. man la maam góor borom Colobane de. waa dégg nga loolu. mooy borom Colobane moo fi joxe tissu yi pour ñu maye ko. kay maam góor xaritu Alboury bu bees bi. wala pourtant bi may ñëw léegi. am na ñu ma fekk ci suuf. ci loo ne ma woote woon ngeen war leen defal ay teraanga. dëgg la dëgg la. lépp jàmm. waaw ñu ngi si jàmm bu baax a baax grand. naka foofu. waaye sant yàlla nii sant yàlla bu wér-wér. alhamdulilah yàlla na sant yaa ana Alboury mu baax mi. ma nga fa di añ maa ngi ko bàyyi mu añ ma romb ko.
yow ba nga fa jógee ba léegi ma ngay añ. ma ngay añ 2 heures ba nga Alboury ngay añ man ci bëccëg woon naa ko mu ne ma day añ. ma ngay añ. waaw Alboury mii rek moom Alboury mii moom est-ce que nag duñ ko ñaanal. non mais xam nga ñun nag dañoo bokk ci Birame Yacine buubu. waaw yow moom. waaw ñun tubaarkalla ñun bu ñu lekkul rek ña ngay naan. waaw loolu dafa leer. Major Sala Bigué. waaw dafa leer parce que mbaa lépp jàmm. waaw ñu ngi ci jàmm bu baax a baax vraiment. waaw may naa yow mi ma doon laajte dugg naa. waaw maam yow léegi yow di en français parce que gars yi ñu ngi lay laajte nuyu ko en français moom dégg na français bu baax a baax. moom mii dégg na français. waaw waxala moom ci français. allô Diaw vous allez bien. waaw ça va très bien grand. oui ça fait longtemps. waaw ça fait longtemps hein. Quand tu arrivé là-bas. yow wuy ma. oui. yow fi mu ne bu ma la yóbbu police ñu denc la de. non mënoo maa denc la. non dinañ la denc parce que lii boo ko arrêté wu yow mën nañ laa denc. non yow mënoo. wuy ma. yow mii la ñuy denc ndax yow mënoo li ma lay wax li ma lay laaj def tontu wut. ñëw man kenn du ma denc. ñëwal. daal la denc. wala nga laaj ko anglais yu dégg na anglais de. kenn du ma denc. how are you? I'm fine, good. waaye I'm good. I'm good, you? I'm good waay. I'm good. well, you thank you very much, you. ay cokk bay bi. You don't mean to. walaay ndeysaan. You don't mean Alboury? yeah. waaw bul sori. waaw kaati ba ni kañ ngay ñëw seet si ma nag Colobane. non loolu damay ñëw. non suba. defal teew ci boutique bi. damay ñëw tubaarkalla ndax yaakaar naa ne Assane Fall nu ma def ne mën nga maa def. mën nga kaa def ni ko raw barki yéen ci bi. kenn jeex na maa ngi nuyu waa Jama TV yëpp nag. ñu ngi lay fay di la xaar samedi incha allah. waaw maa ngi nuyu DG di nuyu Mayna. waaw ñu ngi lay fay bu baax a baax maam. di nuyu Diaw moomu nga invité. dëgg la. waaw ba Alboury maa ngi koy ziar moom it borom baax la. dëgg la macha allah. waaw maa ngi nuyu Colobane marché Gambie rek. waaw bëgg naa nag nga ànd ak Alboury nga ñëw seet si ma. non dañuy ñëw. non loolu yow du mën a ñàkk. non mënut a ñàkk waaw dafay am. waaw loolu yow du mën a ñàkk. ak ziareel ma gars yi ñi Colobane yëpp a ngi nii di leen seetaan ñu ngi leen di ziare. kontaan nañ bu baax a baax. on est ensemble ñoo far. waaw on est ensemble. en bambara ensemble yi ñuy sol. waaw dégg nga loolu. on est ensemble yi ñuy mais wuy ma may naa. waaw maam. may naa li mu wax léegi ci Sonko ci maa la ko wax. kay yaa ko wax kay waxoo ba ko neewoo yaa fekkee moo xam nga lu mu wax. non dama ne la ko ruux téléphone bi pour mu dugalal ko numéro. déglu ma dafa demoon démb fekk ji Sonko ak Adji Sarr. seen waxtaan ba. kii am na fi. léegi nag nee na mu jël téléphone bi nee na Sonko dafa gis Adji Sarr kii jël téléphone di ko ruux pour mu def ci numéro. waay ndaw Samb kon bëgg na ko ba tey. kon am na cofee la. waaw. mais nag Sonko ak Adji Sarr tamit sonal nañ ñi de. waaw. waaw bu dëgg rek neexee. waaw rek sonal ñu sonn nañ trop saa bu ñu xëyee fatatali bi. sonn nañ vraiment. maam waaw mais jàmm ci yéen. merci beaucoup kontaan nañ bu baax a baax. ok on est ensemble. ayca mi ngi noonu. ayca Diaw comme ni ma ko waxee woon léegi nee naa la kii nga xamante ne moo fi génn léegi jot na dégganteeg Alboury ndax keroog maa oo Alboury daal di ko koy jox mi daal di nuyonte nee na Alboury mu ñëw fa mais exception la léegi day ànd ak yow daal di ñëw boutique ba mu daal di leen teral ndax moom teraanga rek la xam gis ngeen li fi tegu moom moo ko fi joxe tissu yu bari la woon nag ñaari rek moo si jot a des lii tamit ay drap la dañ ànd ak ñii ñëpp nga xamante ne ñoom ñoo fi maye bagage yi kii waa kër Serigne Babacar Sy la ñoo moom drap yi loo leen di waxal balaa ñuy avancer. waaw mais ñoom tubarkalla nee naa heure boo bëggee lu baax rek. dëgg la maanaam doxantu fa. dëgg la. ci kàttanu yàlla ak mbaaxam boo demee. lépp loo bëgg di nga ko am. dëgg la yaakaar naa loolu. dëgg la. muy ñu baax. te nag nee naa la dëkk ci dëkk bi maanaam tekk ci dëkk bi da koo gën. dëgg la waaw nga bokk ci li nga xamante ni ñoom ñooy contribuer ci développement yi. ndax yaakaar naa ne fa la réew mi toll. dëgg la surtout. ñu mel ni nag bu ñuy liggéey yoon la pour nit ñi dooleel leen. may leen doole bu baax a baax a baax. dëgg la nga xam ne ku ci nekk rek da nga ciy mën a gis sa bopp. dëgg la gis sa bopp baax. macha allah. ayca fi ñu ko teg foofu la juumuñu. déedéet juumuñu ma si ñoo juum. ayca mu ngi noonu ma jàllaat si ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Daaru Salaam textile nee naa la global textile ak Daaru Salaam textile sotti si la ak def si. ñoom ñaar daal textile yi daal boole na leen. altine la ak talaata bi. dëgg la ci diggante bi. dëgg la foo ci dem rek. da nga cee gis sa bopp. dëgg la waaye altine sama xarit bi Assane Fall. dëgg la. waaw moom du mën a ñàkk. dëgg la macha allah waaw ndax nee naa doom par sax ci. kay suba rek war naa fa demaa mu joxaat ma yeneen. ci sot la bokk. dëgg la fu ma génn. gisoo ma ni moo la fa génne gis nga nii. nii la may def barke ti baa ko la ñëwal. nee naa ko bu doon heure bu ma demee nga gaañ ma sama benn baaraam bi dagg non amatuma ay baaraam dina ma ray de
kontaan nañ ci dinañu rey ak a neex a fekk asal rek kenn moom macha allah mu ngi noonu kii nag daal di nekk nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire nekk marché Wakaam indi woon na fi nag yeneen dafa jeex bee si des lan ngay wax Nafika. waaw Nafika lii dafa mel ni ay takkaay la de. takk gis nga ko nii. ah première dame nga ca kër ga de. moom bëgg na. yaa ngi koy dégg bëgg na fii ak kay bañ a kaa ak bëgg lu baax macha allah. kontaan nañ ci moom bu baax a baax vraiment takkaay yi rafet na trop. dëgg la dëgg la. moom it di ko ñaanal rek yàlla defal ko jàmm. dëgg la incha allah yaakaar naa ne réew mi moom. ñi fi gën rek la yàlla booleel. dëgg la dëgg la billaay. moo tax di leen ñaanal bu baax a baax. incha allah amiin yaa rabbi ki si des nekk Bas nag mu Serigne Saliou wax dëgg yàlla nekk Daaru Xuddoos cosmétique nekk croisement Wakaam ñoom ñaar sax nag ñoo sëkkee gis nga nii nu mu fi indi ay maquillage la ak ay jiw yu jëm si bopp ak ay base maquillage moom tam mu daal di ñëw def lii daal di jàpp si combat dafa mel ni dafa xamoon da ngay ñëw moo tax mu dolli ñeex. du mën a ñàkk. dëgg la. maanaam ku yokk cere ku ne ala ku daal di nga dolli ñeex. waaw loolu dafa am. te moom nit ku baax la. dëgg la te ay produit am. boo bëggee dégg dëgg. boo koy laal da ngay gën a naax. kay gisoo ma xanaa. gannaaw gisoo ma. boo bëggee dégg dëgg yaa ngi mel ni boobu moo si. barki nit bi. ay ca wi noonu di leen di jaajëfal bu baax a baax nee naa leen nag kii gan la du gan wax dëgg yàlla ndax dafa ñëw këram ku ne xam ne Alboury ku nekk di nga ko dégg ku ko xamul di dégg nga ko ndax ay toj-tojam léegi la ma oo dékkale ma musique xaw ma dékkale musique nii rek ma koy wax ma ne ma nga baa ma de waaye dama doon julli. waaw dégg loolu Alboury daa neex. mais Alboury est-ce que du arrêté tuuti. non ça moom moomin la yàlla toppeewu ko dara. dëgg moom yàlla toppeewu ko dara. Alboury yaa toppee ko dara barki nit bi. yàlla rek moom tamit yàlla waaw ko jàmm. amiin yaa rabbi. ñu ngi jëm ci journée nag. combat dëgg la. combat bu mag. dina nag bu. maanaam bis bu rëy moom. nag bu rëy waaw dose bi ngay dose nii. mais bis bu rëy nag bu rëy ci xanaa boo déplacé wu damay tiit est-ce que doo. waaw mais est-ce que kon du ma rek la ci samay ceeb te wala nga manoon utal manoon. bés bu rëy nag bu rëy ci gaañ. waaw dëgg la. le 26 février. incha allah doomu dëkk bi moo xew la. dëgg la. waaw damaa bëgg nag tubaarkàlla ngeen jàpp ci. kay yaay dem yow la ñuy jox micro jamaati waaye xam nga dig ñu tal. jàpp leen ci ñu toj stade ba mu nooy. def dëgg ko nañ ko daan defee. dëgg la incha allah yàlla may ñu ndam. ndeysaan ndax ndamu Alboury suñu ndam la. walaay ndeysaan mi ngi noonu. kontaan nañ ci yow. macha allah maa la gën a kontaan ci teew. yow nga jàppee ba tey bàyyi woo. dëgg la noonu la. àdduna kenn xamul ka lay jariñ. waaw loolu am na. waaw moo tax koo gis rek jàppe ko ni sa bopp. walaay dëgg te sax loo xamul maanaam kañ la jeex. dëgg la tolloo rek day neex. dëgg la moom loolu moom dëgg la. te am alal am nit ñi da koo. dëgg la macha allah. doo ñàkk dara ci àdduna. déedéet ak a leer. amiin yaa rabbi. amiin yaa rabbi yéen kenn amul seen fay ndaxte yéen itam benn yoon lañ xamante wax dëgg yàlla ñu jël sama numéro téléphone di déggante ba tax tey lii am xam nga tam bu doon bu leen neexoon ma oo leen ngeen bañ ma décroché wala ma envoyé message ngeen bañ ma faale mooy da ngeen maa yëg ma safoo leen rek ñu jeex. koo xamul noo koy def noonu la dafa tax. waaw bilaay dëgg la gune góom la su ma rek moo koy fay. barki yoroon ci ay ma dégg naa dëgg tey ay ca mi ngi noonu 78 la 116 82 38 mooy li ma waxoon sànq nee naa la képp koo xamante ne gañe woon nga fi lii dra yi ñëwal nga jël si ko sinon balaa may jeexal émission dinaa ko mayewaat dama bëgg ku ma may rek dafa mel ni am nañu nekk si biti des mu mel ni ay ca kon est-ce que ñoom duñ leen woo est-ce que duñ leen woo ngi jox leen ni ñu moom balaa ma koy maye balaa may def erreur ndax man dama gaaw a maye ay affaires yi da ngay allo rek ma ne la ay jël naa la mais balaa may pare damay joxe li nga xamante ne moom la fi Bas joxe Bas lii mu fi joxe tey il faut mu maye si wax dëgg yàlla gis ngeen Bas tey lu mu fi def moo fi def lii xale jigéen yi bëgg maquillage make up yi ñii di poudre xale jigéen il faut ñuy raas yi tamit waaw dañ war di belli bu ñu mel ni man dama naturel ba mu ëpp décembre bii di ñëw kay xale yi war nañ cee mën a kii de kay bañ a ka te man bëgg naa xale bu am bàjji moom ay nopp dëgg dafa sedd yërëm naa leen kay waxa leen wax amiin yaa rabbi ay xale jigéen yëpp am xale góor yëpp am amiin yaa rabbi kay nga xam ne kenn du taxawaal si dëkk bi mi ngi noonu ayca ma ngay saxat moom dafa war a dem jëli gi soxna yi moom loolu la war a def moom mbaaru célibataire déedéet moom si àddina ayca mu ne moom ku ko nekk dee nga de ku ci gaañu yàgg liir bu delloo yam de noonu leen jaga-jaga de yow fàtte la nag ma waaw wuti leen jabar ok ni mu wuti jabar il est temps il faut ñu takki jabar mais ñu am benn tam il faut ñu am ñaar ñi am ñaar am ñett ñi am ñett am ñeent waaw affaire bi daal di maase affaire bi daal di neex rek ayca sunu lion yi waaw may du mën a ñàkk kay waaw il faut nga wax si wane nañ jàmbaar torop wane jom wane garmi
def na li leen war yëpp. billaay dëgg waaye la yàlla suñu borom. billaay. moom mooy xool lu ko neex. def ko barke yonent bi. barke yonent bi. billaay dëgg la. te doomu jullit piir may. bu ko jant nattu tiimee. na ubbi néegu muñ rek te dugg ci. dëgg la. te xam ne yàllaay séddale. mooy séddale de. wërsëgu àdduna pour la. billaay sa numéro génn nga. barke yonent bi. léegi daa dëgg suba damay wut ñaari chaise ba ka man li ngay wax sànq wala maa ngi koy xool ni téen te xam nga c'est pas normal damay ut chaise suba teg nii benn ñu toog xàppi. non xam nga man sama wet gi dafa gudd. waaw. sa wet tànk gudd man est-ce que yàqu ñu. est-ce que doy na waar am na loo fàtte. non dañ maa li nga am na loo fàtte. ay ca mi ngi noonu yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan aussi man ngeen a participer Jaw mu ngi nii Jaw Fara nekk ki nga xamante ne moom mooy Maxi Albouri ñu bokk ndey ak baay moom tam dama koy fuxati léegi daal di koy indi man damaa xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo am xorom si dëkk bi xam nga tey ki nga xamante ne moom moo coupé ñëwoon na fii sama plateau te samedi chaque samedi incha allah dañuy def fii plateau yoo xamante ne dañ koy waxtaane plateau yi am solo lañ fi def chaque jour chaque samedi ak thème bi ñuy indi bu ñu indee thème tamit jeexul la ñu daal di koy continuer ba keroog muy pare waaye damay jàll régie léegi rek ñu daal di ñuy jox beneen clip jox ñu beneen régie bu baaxee su ma amee Kéba Seck sax jël ndax moom tam day Kéba Seck waaw moo xew waaw lay wax si Kéba Seck Kéba day ambiance ba mun a dëgg la te booloo dara ki wax na dëgg la man Kéba war na jàngal nit ñi ne nit waroo découragé ci dara non barki yu nañ dëgg la moom la ñu oowee léegi jeune talent mais Kéba tamit dem ba màgget nekk jeune talent doy na waar téye réew mi nii waaw loolu moom rek la ko an xale yi téye réew mi bala nga woo xam nga dem soirée ah kay moo day fees dell macha allah ñaanal bu baax a baax a baax nag dëgg yàlla la defal ko jàmm amiin yaa baat rabbi bi gën a wér ñay ambiance seen loxo gën a wér waaw réew mi jëm kanam ma foofa wàcc waaw réew mi nag lu fi baax xam nañ ko dëgg la ñu jàmm dëgg la de moom mii jàmm. lu mu lay wax dëgg la ay ñu dem jëli Kéba Seck bi léegi daal di ñëwaat si plateau bi ay ca mu ngi noonu nee naa leen man ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan ñooma moom waaye nag rawatina ñi nga xam ne ñoom laa fi jox ay neexal ñu war a ñëw tey daal di koy jël si ba tax na nag mbégte rek laa am ak contentement dalal leen fii sama biir plateau sama yaay ji nga xamante ne mu ngi jógee ba Ngor macha allah tudd Tata Maymuna Tata Maymuna nan Samba dëkk ba Ngor dama lay bàyyi nga nuyoog ñi lay seetaan di bëgg si yéen rek di bëgg si émission bi tamit kontaan si yéen dëgg la ngeen di def it macha allah mënu ngeen am seen alal jëme ko feneen dëgg la ngeen koy def si askan wi dëgg la léegi nag ñu ngi ñaan yàlla mi nga xam ne moo man lépp yal na leen yàlla gën a jàppale amiin yaa rabbi ba ca kaw a kaw amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi macha allah ay ca ma daal di geestu fekk fi aussi kii nekk tamit moom dëkk ba Wakaam daal di ñëw jël si moom tam li nga xamante ne moom la fi gañe démb dama koy bàyyi mu nuyoog ñi nga xamante ne ñoom ñuy seetaan téléspectateur maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant may di la jaajëfal dëgg la maa ngi sa leen di liggéey kontaan ci yow di nuyu caméraman yi nga xamante ne dëgg la ñoo ngi jël dëgg la leen ñaanal yàlla dëgg la sa émission bi macha allah ay ca maa ngi dëgg la maam Dama macha allah dëgg la maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di am nag mbégte bu baax ak contentement nee naa leen lépp lu mu fi teg rek ne dama koy joxe rek damay daal di woo seeni borom ñu daal di ñëw jëlee ko seen bopp ñu xam ne dara du fi ay naxaate man lu ma joxe rek dama koy daal di joxe rek ki nga xamante ne ñoom ñoo ko moom ku fi woote rek da nga daal di am si li nga xamante ne moom mooy wërsëg yi fi nekk man nag liñ may jox dama koy joxe waat liñ may jox pour yéen la kon il faut ma jox leen ko dama lay daal di bàyyi daal di lay jox li nga xamante ne moom ngeen gañe démb waaye balaa boobu ma bàyyi leen ngeen demee seen ñi nga xamante ne ñoom ñoo joxe dra yi fii muy waa kër Serigne Babacar Sy nekk croisement Wakaam defe naa bii nga moomoon waaw rose bi waaw donc moom ñoom ñaar ñoo gañe kii moo gañe blanc bi kii gañe rose bi ay ca yaay booy mu ngi nii nag donc dama lay bàyyi ngeen daal di ñaanal waa kër Serigne Babacar Sy ñoom Aly Diaw ñoo leen may dra yi lan nga leen di wax xanaa di kontaan si ñoom rek di leen ñaanal lépp li ñuy liggéey yal na yokk bu amiin amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi sa alal di ko joxe ku baax rek moo ko man dëgg la waaw nag alal si xol la sax dëgg la kon yal na ne yàlla dolli amiin yaa rabbi amiin macha allah ku baax nga amiin dëgg la yéen a baax rek liggéey soxoroo si iñaanoo si dëgg la macha allah dëgg la merci beaucoup ayka man amiin yaa rabbi yaay booy ngeen fi yàgg fi yéen itam fekkee lépp ayka tàndaamar looy wax waa seen kër Serigne Babacar Sy damay kontaan ba nga ma tuddalee Serigne Babacar Sy rek laa daanu dëgg la muy nuyu Aly Diaw di ko ñaanal yàlla liggéeyam yàlla na barkeel amiin yaa rabbi yow itam yàlla na sa liggéey barkeel amiin yaa rabbi télé bi amiin ñu dundul ba di ko dégg ci yeneen amiin yaa rabbi amiin Jama TV man Dëgg damay la. kontaan parce que Jama TV dañu mës a ñëw ci burdu bi dëgg la dëgg la ñëw ba sama daay dëgg la. filmeel ñu macha allah ñu di leen ñaanal dëgg yokkute la rek amiin yaa ba rabbi ci kaw a kaw Incha allah. waa kii moom dama koy Waa kër ñaanal Serigne yàlla rek. Babacar. waa kër Serigne Babacar Dëgg la. damay kontaan
ndax dama di sa taalibu Serigne Baba. dëgg la Serigne Baba dëgg la macha allah. jërëjëf jërëjëf yéen itam dama leen di wax boo leen bëggeetee ay dra wala ay mbàjj da ngeen dem fi nga xamante ne moom mooy croisement Wakaam boo leen fa demee rek moom kese moo fay jaay ay rideau moom kese moo fay jaay ay dra ay moquette loolu yëpp moom moo ko fa yor boo leen ko bëggatee rek ngeen daal dem seeti ko ma leen di jaajëfal bu baax a baax si ñëw bi merci vraiment kontaan naa merci beaucoup jërëjëf merci beaucoup amin yaa rabbi amin amin yaa rabbi amin yaa rabbi jërëjëf merci beaucoup amin amin Aïcha mi ngi noonu nee naa leen lii man kese maa ko fi sañ man rek maa fi sañ lii suñu réew am sama émission di oo ñi ñëw di dem amee mi ngi noonu ñun ñoo ko bokk vraiment ñoo ko bokk ñii di ñëw di dem fu ma nekk rek il faut ñii di fa dugg xa génn man maa mel noonu la ma yàlla bindee man fu ma ne ñii dañuy dugg di génn Aïcha mi ngi noonu bu fekkee rek dañuy daal di àggale li nga xamante ne moom mooy Keba Seck bi daal di ñëwaat si plateau bi le temps que Jaw Fara moom mu bëgg ceeb daal di may fekk si waat forcé sama nangoo ñu baal ma sama nanguwul lañ may dóor ba ma xam kon man kon moom dafa ñëw nar maa rey nag te il faut ma def lu ma wax Aïcha mi ngi noonu 78 la 116 82 38 allo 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 waaw. ça va na nga def soxna si ça va bien maa ngi fi. yaa ngi si jàmm baax. tur bi ak foo ñuy woowee maa ngi leen di woowee Wakaam. Wakaam si fan ci avion. cité avion noo tudd Maam Jaara. maam Jaara maa ngi lay ziar maam borom Poroxaan ziar naa la bu baax delloo ziar lu wér. naka waa cité avion nekk na ci jàmm. ban côté nga ñuy woowee cité avion allo allo waaw. ban côté nga ñuy woowee cité avion man nag gan laa fi nag. gan nga fi xamoo foofu non non. dangaa taal télé bi jàkkaarloo man rek ne xaar ma woote wala waaw damaa taal télé bu ci wax ma ne xaaral ma tànn si yaa ngi jàkkaarloo man nii waaw. lu ma sol dégg bu blanc tab bu noir ak pantalon bu noir. yaa gis loolu yëpp est-ce que man sol naa pantalon bu noir man de yére bu weex laa fi seen ak kab bu noir loolu laa fi seen nii loolu laa fi seen nii fi nga nekk bari na ngelaw de waaw gis nga loolu. est-ce que nekkul ban ci loolu. non non man tey damaa fuuy gis nga li may gis nii ay waay dëgg la daa sant. kon baax na ko may sañ te bu taa tey damaa jóg kuy dem rek génn nii rek génn bu simple nii rek tey daal sentir ma sañ si tey damaa sentir ni ma def nii mbaa neex na la kontaan nga alhamdulilah yow cité avion nga ñuy woowee ban côté la yow xamoo ban côté la cité avion xamoon la si côté jumaa ji la wala côté lay fay wala fenn xamoo foofu fenn waaye kon xam naa doo ñëw fii nee na ndax marié nga wala célibataire marié laa. marié nga madame naan nee na am nga saas madame Kama. madame Kama waaw. madame Kama kontaan naa kaay wax ko li nga ko bëgg a wax nee na seddaay bi du la gaañ yow déedéet kay loolu moom dëgg la moom ndax ñu ngi koy dëggal fële si ginnaaw madame Kama si yaar naa la de noo dundee émission bi sa biir kër mbaa ça va noo dundee émission bi sa biir kër yaa ngi happy yaa ngi def comme ni may def macha allah. yaa ngi fecc di tëb di def comme ni may def man waaw. kon baax na comme yaa ngi koy def loolu daal laa si bëgg ay ca kon mu ngi noonu maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup maa la gën a kontaan foofu merci yow del wooteel suba wooteel ginnaaw suba wooteel waaw nga am lu ma la dencal fii nga xam ne da ngay woote ne ma yow la madame Kama rek ma ne la ay ca jëlal merci beaucoup nekkal si jàmm. merci beaucoup maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ay ca mu ngi noonu 78 la 116 82 38 yéen ñi toog seeni biiri kër man ngeen a woote man lii dama koy def nii xam nga man damay commencé sama yaram day commencé tàng bu ëbbëgatee sama yaram dafay tàng lu ma neex laay def lii déjà def naa ko séché xaama ban jeune fille moo may woo ay ca
78 116 82 38 kenn du Daaru Salaam textile waaye tamit kenn du ki nga xamante ne moom mooy waa kër Serigne Babacar Sy di Ali Kane waaye kenn du ki nga xamante ne moom mooy Bas moom mi nga xamante ne nee naa la greffage bu baax moo ko fiy jaay si biir réew diw bu baax moo ko fiy jaay parfum bu neex moo ko fiy jaay jàkkaarloo nag Lam parfumerie ñoom ñi nga xamante ne jaar nañ fi te gis nañ ci seen bopp te dinaa xaar ñeneen ñi nga xamante ne aussi sam bëgg nañ si nee naa décembre day ñëw te ku nekk bëgg nga li ngay jaay jar ku nekk aussi bëgg nga li nga xamante ne moom nekk stock sa boutique daal di génn kon loolu boo leen ko bëggee rek mën ngeen ñu woo si numéro bii ngi daal di ñëw ba fi ngeen nekk defal leen pub bu am doole ñëpp seetaan ko si àdduna bi nee naa télé bi parce que des fois dañ may jiwaale télé bi yamul Wakaam kese man télé bi ba nekk day daw États-Unis day daw Angleterre day daw Allemagne day daw France day daw Mauritanie day daw Gambie day daw Mali fépp lay daw maanaam daal comme yeneen télé yi ni ñu génnee noonu la suma bos génnee xëy damaa nekk caatoo caat rek waaye léegi su ma fëlee rek di réew mi yëngu barke leen ci ay ci ñu xaaraat kooku kàlla 78 la 116 82 38 allo ay ca kooku dem na ba tax na xool naa leen ko sànq incha allah samedi bi passé defoon nañ émission ouverture pied partout donc nag dinañ ñëwaat samedi bii di ñëw bu soobee yàlla muy samedi bii ñu nekk incha allah dinañ ñëw mais samedi bi du ma si wéet ndax dinaa si ànd ak maam góor ànd seeg jaw fara ànd seeg aussi sama beneen tata mais xam naa day daal di xaw a nekk surprise ndax dinañ waxtaane lu am solo ba tax na rek dañuy wax ne saa su nekk rek di leen jàpp Jama TV daal di ko fay kale jël commande sànni bàyyi ko fa te xam ne même programme du la rëcc kon nag xaar leen ñu samedi incha allah fii dina neex dina yëngu ndax ñi ma si invité nekk ñu ñoo xamante ne nii ay fayaa falaay mbaa ñu ndaw man ku ma fi indi rek xam naa ne tax ma indi la fi kon nag dañ leen di ñaanal ñoom ñëpp rek ku nekk rek am kattan ak doole ba tax na saa bu ñu commencé nga mën a taw di ñu seetaan comme li ma ko waxee toujours nee naa leen lépp loo xamante ne rek nit mën na ko dimbalee nit dee ko def boobu moom dama ko yàgg wax sama biir émission moo tax loolooy sama ouverture li nga xamante ne moom mooy thème premier thème mu pied partout incha allah samedi kon nag képp koo xamante ne rek am nga si idée wala nga am si loo si participer rek mën nga woote si benn numéro mais le samedi incha allah à partir de 21h ayca mu ngi noonu 78 la 116 82 38 ayca Bas ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow it Nafika borom Jamal accessoire ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax jaajëfal aussi ki nga xamante ne moom mooy Mame Baye waa kër Mame Baye nga chaussure nekk marché Wakaam ñoom itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mais tamit am na ku fi gañe woon drap bi gisuma ko drap bi dama koy maye mais su ma ko mayee da ngeen di bàyyi ba suba incha allah ngeen jël si ko ñaari drap yee ngi nii bii moom laay maye tey bii am na ku ko gañe déjà mu ngi yoof moom dinaa ko xaar mu jël si ko suba nag laa ko may bu subaa bu ñëwul duma ko jox dama koy jox keneen kon nag comme yéen a ngi may seetaan damaa bëgg ngeen daw ñëw jël si li nga xamante ne moom ngeen moom balaa ma koy jox keneen bii moom day dem léegi ay ko damay xaar keneen woo ma rek ma daal di ko koy jox bu dee keneen nag may dégg rek jëlal sa téléphone nga composé 78 la 116 82 38 am naa fi aussi lii nga xamante ne moom 2 mètres la lii moom xam naa ne da ngay jël rek am loo ko booleel daal di koy ñëw chemise balage soit nga ut bleu bi mbaa nga ut rose bi daal di koy ñëw chemise rek ut leneen def ko balage rek ça dépend de toi donc nag teraanga nag dootu wut wax dëgg yàlla ndaxte kenn du Daaru Salaam textile waaye bu baax a baax dañuy nuyu ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global textile moom tam moom Parcelles Assainies nee naa du si xew bu nekk rek boo ko bëggee boo fa demee dañ la koy jaay si prix bu yomb ay ko 78 la 116 82 38 kookal la allo ay ca kooku dafa dem ñu xaaraat keneen 78 116 82 38 comme ni ma ko waxee sànq social dafa am solo xam nga ñii tey li ñuy def si social la bokk ndax génnul gaal gi parce que dañu jël li nga xamante ne moom mooy seeni drap ñuy jël seeni tissu ñuy jël seeni parfum ñuy jël aussi seeni ensemble poudre may ma ko pour ma jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yellool ay ca ma jël ki nekk si ligne bi daal di ñëwaat 78 la 116 82 38 allo allo oui salaamaaleykum. waaleykum salaam ça va na nga def. ça va maa ngi fi maa ngi lay ziar sëñ bi. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm bu baax yow nag yaa ngi si jàmm. maa ngi jàmm bu baax. naka yitte yi tur bi ak foo ñuy woowee. teint bi rafet naa teint noir bi nii. jamaa noir. jamaa noir laa nii est-ce que Jaw est-ce que man jamaa noir laa. boo xeesalee rek ma porte la plainte. dégg nga loolu kon dama xeesal dama ko laal. man la Habib. yow la Habib maa ngi lay ziar bu baax a baax yow mi yabaate. noo def. naaj maa ngi lay seetaan ma ne xaaral ma woo lool si yàlla. waaw dëgg la kay Habib danga ma woo di ma ziar mais balaa ngay génn il faut ma teral la xam nga loolu. waaw Jaw dama Jaw ma. yow kay boo ko def kay moom maa lay xaar.
yow moom nga deful moom. sañu ma laa bañ a teral mais léegi xam ngeen léegi dama am ku am doole fii man léegi man damay def lu ma neex damay tooñ ko ma neex te kenn du ma laal. Kalla kooku. Jaw Fara waaw ma ko Alboury mu ngi ñëw taxaw di la dégg looy wax ay ma ngay ësëf. amoo problème maa ngi ñëw combat moom. kon jeex na. maa ngi ñëw wax moom combat. lii laa lay jox dara bi laay ko te xam naa su ma la ko joxee moom danga koy daa jox sa yaay déggalee ko si feet ji. gis nga waaw wax nga dëgg de. gis nga dara bi ma yor. waaw naa ko gis nii ba ma génnee après. waaw may naa la ko nag su ko defee da ngay daal di daw léegi ñëw gis naa la kay sànq ba léegi si Facebook bi ngay suivre. non booy est-ce que dama ko indi rek wala il faut mu ñëw. déedéet man du ma ko indi da ngay ñëw wala nga yónni kii rek yónni awa ma kon il faut mu yónni awa xaaral waaw ko. yónni ko bu ma nee daw léegi ñëw mu fekk sama fii léegi daal di koy jël si. Aïcha mi ngi noonu waaw merci beaucoup. Aïcha mi ngi noonu moom xam na bu baax dégg ko man maa ngi boo xeesalee kii dama ko war a def Aïcha mi ngi noonu 78 la 116 82 38 damay xaar jeune fille na beneen jeune fille ñëw ma daal di koy jox lii nga xamante ne moom la fi am Aïcha kookal la na ñëw. Aïcha kookal Tata Sawzu maa ngi lay nuyu bu baax a baax Sawzu Faale mi ngi koy géejawaay entre géejawaay ak Pikine maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaar di ko jox wàcc waayam nee naa moom borom baax la wax dëgg yàlla Tata Sawzu ndaxte fii la ma woo ma koy bëgg teral mu teral ma dama ko doon bëgg teral mu daal di may teral waaw fii dañuy tere daal carax yi di fi dugg Aïcha Tata Sawzu Fall ziar naa la baax a baax di la wax ne rek laay déglu bu sa émission saa boo paree pare naa ay 78 la 116 82 38 allo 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 oui. may naa la soxla woon. waaw yaa ngi en direct nii. allo. may naa la de. ça va maa ngi fi. may naa ça va. ça va bien maa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm yow dama neex. tur bi ak foo ñu woowee. billaay dama maa neex chaque jour si yow dama lay suivre. dama laa neex yaa ma gën a neex yow. waaw yaa ngi nii sonn activé bi nii. waaw gis nga tey damaa ñëwee no stress quoi damaa ñëwee sans maquillage sans dara ñëw rek taxaw. man maa ngi tudd Rokhaya Gueye dëkk Wakaam fii. Rokhaya Gueye Wakaam si fan nga dëkk. Wakaam Taglu. Wakaam Taglu Rokhaya maa ngi lay ziar. ma ne maa ngi lay ziar bu baax bàyyi télé bi nga dégloo ma ak sa téléphone. maa ngi si fan alhamdulilah. naka waa Taglu ñu ngi si jàmm. allo. xam naa si kàddu yi laa bëggoon. allo naka waa Taglu ñu ngi si jàmm. waaw ñu ngi si jàmm bu baax. ban côté ngay wootee si Taglu. maa ngi Taglu si woto ñaay bi. si woto ñaay bi. waaw. ça va bien man de li ma la may nii. est-ce que di nga mën a jógee ñaay ba léegi ñëw balaa may pare émission. jox ma rek nga xool man télé bi fu mu nekk xaw ma ko de. xamoo ko léegi est-ce que doo bàyyi ba suba 17h bi su ma commencé nga ñëw fi. waaw télé fan la nekk. assemblée si jumaa ji. assemblée si jumaa ji. waaw cité assemblée fii si jumaa ji. waaw loolu la. waaw parce que des fois ma wax assemblée ñi dem assemblée nationale. léegi bu ma ñëwee dama ñëw rek laajte la. nee na sa xeex ma waaw da ngay ñëw rek laajte ma daal di toog xaar ma bañ dugal la rek nga daal di dugg incha allah. incha allah waaw. ok maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax Rokhaya. waaw kay maa ngi kontaan ci yow bu baax. merci beaucoup maa la gën a kontaan. waaw kay nekkal ci jàmm. waaw nekkal ci jàmm bu baax a baax yow itam merci. ay que 78 la 116 82 38 am na koo xamante ne moo fi gañe woon démb tissu bi. Seynabou Thiaw waaw. Seynabou Thiaw la moo fi gañe tissu bi doomam moo ko jël si moom xam naa moom du feeñ télé moom dafa ñaaw moom doom jee ko dàq ay que daado bu dee yaa ngi foofu di ma dégg mën ngaa yegg si 78 la yéen itam 116 82 38 yéen ñi nga xamante ne aussi bëgg ngeen si yu baax yi da ngeen di egsi rek comme ça rek di ngeen si daal di am ay ca egsil mi ngi noonu est-ce que duma ko may si muusi bas yi il faut mu may ko si muus daara nuyu naa la yaa ngi si jàmm alhamdulilah nuyu ñu lay seetaan maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu may seet. su nekk baa ngi leen nuyu. di remercier kan. waaw di remercier waa Jama TV. Terangay. macha allah yàlla télé bi jëm kanam. amiin yaa rabbi amiin la ngay wax Daaru Salaam textile lii dama leen fa yebal yaa sa yaay boo leen bëgg tey gën a tissu da ngeen ñu dem Colobane marché Gambie tissu suwaay yeeg yooyu crêpe yi comme genre yi da ngeen dem Colobane marché Gambie rue 39 angle 44 boo leen fa demee rek di ngeen ko daal di am boo leen soxla yooyu numéro boo leen ma ko laajee dinaa leen ko jox comme ça ngeen commencé dem di fa jënd ay tissu lan nga leen di wax ñoom tam ñoom ñi la may tissu bi. xanaa kontaan rek. kontaan rek. waaw kontaan nañ si tissu bi. dëgg la
yàlla yokk yal na yàlla yokk waaw. amiin yaa rabbi merci beaucoup Dado ayca mu ngi noonu moom Dado moom mu ñëwoon jël si li nga xamante ne moom mooy yaayam li nga xamante ne moom la fi gagné maa ngi ko jaajëfal bu baax a baax li ma leen wax nee naa leen man sama plateau amul ay affaire tubaab day may naa soo la amul affaire tubaab man duma tubaab lu man damaa bëgg fu ma nekk muy jax dama bëgg fu ma nekk ñi dugg a génn man ñoo ñi xamee nañ ma ko sax du tey barki yeneen ci bi barki yeneen bi laa lay wax ku fi woote rek laaj ko ndax may naa fu mu mës a liggéeyee amul dugg ak génn fu ma nekk day am dugg ak génn nit ñi dañuy ñëw di jël di dem loolu nag yàlla moo ma ko jagleel ba tax na dañ ko nangoo noonu rek daal mën tam ñuy waale bu baax a baax ziyaar ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma koy jox wax dëgg yàlla ndax joxe moo sangu seddaayam boo ko mënul doog ak xeex loolu si waaj doo ko def kon nag képp koo xamante ne rek yor nga sa alal di ma ko jox dama lay ñaanal yàlla gën a guddal sa fan dëgëral cër yi ubbi boutique yi nekk ay boutique yu bëree bëri macha allah ay ko 78 la 116 82 38 allo allo bàyyi télé bi nga déglu ma ak sa téléphone allo c'est oui allo allo oui soxna si noo def. may naa ça va. ça va bien yaa ngi si jàmm. ça va alhamdulilah. alhamdulilah tur bi ak foo ñuy woowee. Wakaam laay woote damay leb tur bi nag. da ngay leb tur bi ziar naa la lebal naa la ko. delloo naa la ci émission bi neex na. macha allah merci beaucoup kontaan naa de. maa ngi koy suivre bu baax. dëgg la macha allah. à chaque fois damay toog di ko seetaan. dëgg la macha allah aw ma sa fay. voilà neex na trop macha allah vraiment. kontaan naa bu baax si woote bi. yaa ngi dindi stress yi. ñu ngi seetaan di déglu way muy neex. gis nga bëgguma ngeen am benn stress seeni biiri kër. vraiment c'est vraiment sympa. macha allah yal na yàlla def jàmm. amiin yaa rabbi amiin waay. day continuer di ko def ñu lay gis ngay nekk. amiin toujours en bonne humeur xam nga. amiin chéri amiin yaa rabbi. yal na jàmm yaa waay vraiment li ngay def moom j'apprécie. merci beaucoup. merci kontaan naa bu baax a baax. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup. wala man ki am na kuy wax ci suuf moom laay gën a dégg ku góor. dégguma dara ki di wax ci suuf ngir doo ma may ba kii ku góor ki di wax ci suuf xaw ma kàllan rek mais man damay séenaa bu baax a baax ndax kontaan naa ci dugg bi. Aïcha mu ngi noonu dafa mel ni dem na maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom tam macha allah nee dafa leb tur bi lebal naa ko damay daal di jàll régi léegi rek ñu daal di may jox Jeyla bu baaxee ñu jox ma ko ma daal di koy jël may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi may suivre. Aïcha bu Jeyla baaxee nga jox ma ko en attendant revenant ma daal di def tàggoo bu dul tàggoo incha allah. kooku nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Jeyla sant Gueye nee naa ko sant Gueye rek nii nga mën a mel dangaa war a baax mën li ngay def bëgg li ngay def Aïcha ma daal di jël keneen ku nekk si ligne bi dernier téléspectateur mbaa téléspectatrice allo Aïcha boo leen woowee da ngeen di bàyyi seen téléphone toujours saa may def émission dama leen di wax soo leen wootee sori leen télé bi wala rek ngeen daal di wàññi télé bi tuuti ba ngeen déglu seen bopp si télé bi sinon boo leen ko dégloo man duma leen dégg Aïcha mi ngi noonu damay daal di def nag tàggoo bu dul tàggoo awa xam naa day bàyyi ba suba incha allah sama émission commencé mu daal di ndaw ñëw jël si li nga xamante ne moom la fi gagné ak ki nga xamante ne aussi moom mooy Aram Gueye moom mu dëkk côté ñaay ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax Aïcha mi ngi noonu defe naa ne li ma ci lele woon si waxtu daal dinay jeex ku ne xam ne ne 17h la 19h ku ne xam ne ne 19h jot na des na tuuti mais dama koy daal di def tàggoo rek bu heure bi mat foofu jeex na damaa bëri sponsor damaa bëri ñu ma àndal mi ngi noonu damay jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa kër Serigne Babacar Sy ñoom itam nee naa la ñoom kenn du ñoom si mim réew macha allah moom mi nga xamante ne moom mooy Alija joxe fi woon fi li nga xamante ne moom mooy dra yi nag mu ngi nii nee naa la lundi incha allah dinañ gisaat si beneen façon incha allah rabbi dinañ gis li nga xamante ne moom mooy sponsor yi sama ginnaaw télé bi sama ginnaaw leen di seen may naa bi dootoo leen ko fi gisati yooyu mooy daal di ñëw tegu sama ginnaaw ba tax dama leen di jaajëfal bu baax a baax moom Ali encouragement Wakaam nee naa dama nga seeti ji ko day jaay yu baax day jaay ay drap day jaay aussi mbàjj day jaay ay moquette day jaay aussi ay pose-pied macha allah yu rafet la si yor dem leen ngeen seeti ji ko ki nga xamante ne aussi moom mooy maam góor Ousseynou Assane ñoom ñoo fa nekk boutique Dar Salam textile ay yor li laa fiy dégg am na lu ñu may waagal si ginnaaw caméra yi lii maa jàmm la
ay ci mi ngi noonu Daaru Salaam Textile kenn du ñoom si mim réew maa ngi di ziar baax a baax ñoom tam di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla li ñu bëgg ñoo ko xam yàlla nañ ko suñu borom may boutique yi nekk ay boutique yu bëree bëri ñoom rek ñu ngi nekk Colobane marché Gambie seen numéro téléphone nekk 77 353 25 19 wala 77 367 72 72 loolu mooy numéro téléphone waa Daaru Salaam Textile ki nga xamante ne aussi moom mooy Bas mu ngi nii moom itam nee naa la mu ngi nekk en face que li nga xamante ne moom mooy mënu ñàkk la mënu ñàkk faa mu am des fois cat day dugg des fois cat day dugg kii ala Bas la moo nekk couragement wakaam féete ak ki nga xamante ne moom mooy waa kër Serigne Babacar Sy moom tam dañ koy jaajëfal bu baax a baax si li nga xamante ne moom la fi maye mu nekk ay maquillage ak ay fond ak ay base moom tam maa ngi koy remercier bu baax a baax moom Bas di ko jaajëfal numéro téléphone am moom mu ngi nekk moom tam côté waa kër Serigne Babacar Sy ñoo collé da ngay daal di wootee si numéro téléphone mu lay bëgg jox muy 77 238 89 16 wala 77 504 40 24 wala 77 642 23 01 loolu mooy seen numéro téléphone ngeen woo leen ñoom itam daal di dem am fa ay maquillage am fa poudre am fa ay diw am fa lépp li ngeen bëgg incha allah ba tax na damay am mbégte ak contentement toujours ñëw jàkkaarloo ak yéen seen émission Mayna Show nee naa leen nag ki nga xamante ne moo fi taxawoon léegi di Jaw Fara moom nekk magu Albouri incha allahu rabbi dina fi ñëw léegi fi la nekk léegi télé bi la moo ko moom samedi bu jot di ngeen ko gis fii saa bu may émission tamit damay jëlaat sama jël ay siège teg ko tey moom a cadré la rafet li ngeen di gis muy dem ak a ñëw yëpp moom la barki yéen bi maa ngi koy remercier moom sama caméraman bu bees bi di ko jaajëfal bu baax a baax di ko nuyu di ko jox wàcc waayam ndaxte dara gënul neex nag nit ki woola rek nga daal di koy wuy si wax dëgg yàlla mu nekk borom baax moom itam maa ngi koy jaajëfal di ko ñaanal yaa defal ko jàmm may ko gudd fan gu ànd ak wér li mu bëgg moo ko xam yaa ne ko suñu borom defal may nuyuwaale itam Albouri moom xam naa bés muy ñëw si plateau bi yéen ñaar damay toog seen diggante ndax damay ragal ngeen xeex ndax loo leen gis xeex yéen ñaar loo leen gis xeex da ngeen di xeex si lekk ndax kon kenn suul waaw ñu togg yee bu bëri mi ngi noonu ñu leen jaajëfal bu baax a baax ñoom ñëpp di jaajëfal téléspectateurs yi duggoon yëpp aussi ñu toogoon di ñu seetaan aussi jaajëfal nañ leen bu baax a baax di leen jox di dagee suba incha allah même heure sur la Diamant TV ngeen daal di toog 17h rek daal di jàkkaarloo ak ñun ñu béggal leen dindi stress yi képp koo xamante ne woote nga fi rek jaajëfal naa la ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo fi gagné bu subaa incha allah la leen fi 17h fekk su ko defee ñu mën a jël li ñu gagné ma continuer sama liggéey ma leen jaajëfal bu baax a baax nuyu aussi suñu mbokk internet yi ñoom tam di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox di jage suba incha allah jërë ngeen jëf